Baye Fall ñu ngi leen nuyu bu baax yaa ngi nga àndal ñëpp di nuyu sëñ Askan mi nu nekkal ak sëñ Modou mi ak borom kër gi nu nekk te dafay fas yéene defee lii nu bëgg a yeggale ngir yàlla ak jëmi Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw waaleykum salaam wa rahmatullah ñu ngi siyaarawaat bu baax Baye Malick Sarr ñu ngi lay siyaare bu baax di la jox sa wàccuwaay day amaan mbégte bu baax ci teewaay bi jàkkaarloog sa jëmm ji fas yéene waxtaane sunu maam Cheikh Ibrahima Fall di santaat bu baax nag ci jàppandal gi ak oyof gi ak nangu gi waaye nag loolu yëpp li ngeen ci bëgg mooy xamle suñ jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla na suñu borom def ci lu kawe njort barkeb Cheikh Ibrahima mu mel ni waxtaan bi comme niñ ko dooree woon talaata jee weesu am fuñ ci tolloon suñ borom def ci mu xaw a am ay jafe-jafe connexion beeg yooyu tey ñu fas yéene wéyale waaye xam naa tey dañuy wéyale rek ubbee ak sunu maam Seynabou Ndiaye digganteem ak sunu maam Cheikh Ibrahima Fall ak sunu maam borom Touba ak soxna Assou Diop ndax daa mel ni am na lu am solo lu mu daan liggéeyal Serigne Touba moom sunu maam Seynabou Ndiaye bu ko defee ñu daal di tàbbalee foofu rek dugg ci mag ñi incha allah rabbi bisimilah. waaw jërëjëf sëñ Baye Fall yéen ñu ngi lay siyaare di la nuyu di nuyu mboolem ñi nga nekkal tàmbale ci maam Seynabou Ndiaye léeg-léeg nga dégg ku ni ñu waxtaan ci mag ñi ndax mag ñi moom boo koy wax ci maam Seynabou Ndiaye ngay tàmbale ngir mag ñu mag ñi ñuy magee bañ di leen tuddee mag ñëpp moo leen tax a mel noonu muy maam Seynabou Ndiaye moom nag Demba Njare yàlla mooy maamam Demba Njare yàlla nag mooy wàjjuru amaru naar mu jur Bakari Waqi moo jur Balla Fa Guèye nag moo jur maam Seynabou Ndiaye moo jur maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina maam Seynabou Ndiaye nag ki nga xam ne mooy Demba Njare yàlla moom ñu la wax ni mooy maam yi ñëpp ndax mooy maam yi amaru naar mi ma lay wax Demba Njare Njaay moomu dafa waroon a am doom ak tànk bu rëy ci Njaambur ak Kajoor ndax ñoom dañoo doon nguur ndax Cheikh Ibrahima ñaari tànk yi yëpp boo ko xoolee nguur am na ci wàll mu Njabi Faal ak Njare Njaay waaye maam Demba Njare nag daa dem ba war a falu dëkk ba yàlla def mu am gàllankoor gi ca bët ya benn ba xaw a am jafe-jafe lool waa dëkk bi nag ñaa buur ndey bu ñu ko dee fal noonu lañ koy tànn waaye buur bu am benn jafe-jafe dafay naqaree fal coow loolee siiwee nag maam Demba daal di jóg gàddaay boobu nag nguur soo ko ñàkkee la gën a la fa tane tey moo di ak cëriñ mu daal di génn daal di dem ca ku ñuy wax amaru naar ba mu demee fa la jàngee alxuraan ba mokkal ko amaru naar moomee moom la tuddee ab taawam moom laa la waxoon ne la mooy waajur Bakari Waqi jur Balla Fa Guèye jur maam Seynabou Ndiaye ba mu demee foofu jàngi nag ba yàlla jox ko xam-xam lool mu bari le ko amaru naar boole ko ak ay taalibe yu bare bari aw góor ak jigéen mag ak ndaw ñu dellu siwaat ci dëkk bi ñu dëkkoon bi ñëwee nag fekk na Demba Njare bi muy dem bàyyi na fa ndeyam ak rakkam di ñuy wax Njare boo dégg ñu di ko wax du Njare du ay bant du ab dëkk du kii aw tur la moo doon rakki Demba Njaay moomu war na falu te ñu xañ koo góor ga ngir dafa am menn xel te loolee nag moo waral bi Demba jël siwaatee nag ca këram fa mu bàyyi woon këram fekk na waajur bu jigéen wàcc na liggéey Njare ñu jàpp ko jaam kon mu mel ni kon daa fekk kër ga gent mu daal ngir demeel daal di ko demeel daal di ko damaa bàyyi woon sama kër sama rakk te fekku kenn demeel ni ko sa ndey de moom faatu na waaye sa rakk moom gisuma ko mu ne ko damaa dégg ñu ni dañ ko jàpp jaam ñu ne ko damel ni ko man de xaw ma dañ ko jàpp jaamam déet waaye ma nekku ci samay jaam ñu seet jaam yi damel yi te gétt gi ñu leen def ndax boobu bu ñu jàppee ay jaam dañ def lu mel ni ku yor sa géttu xar rek bàyyi leen foofa
ñu seet ko gisuñu njare demel ni ko léegi nag ñi ngay def mooy demel ma Samba Takko demel ni ko léegi li ngay def mooy comme gisuma ki nga doon seet te yow mbooloo mi nga àndal bari na léegi dañoo bëgg nga may nu te booba asamaan si xiin na jant baa ngi waaj a sox waaye mbooloo mi bari na te demel wóoluwul mbooloo mu bari mu xamut fu ñu jógee fanaan ci dëkkam noonu bàyyi dem ba ne ko teeg maa bàyyi ba fanaan ba suba ak jàmm ci kër gi mu ne ko waxuma la kër gi sama kër waaye dëkk bi sax doo fanaan daal di koy génne ak mbooloo mi ma àndal ñu daal di dem ba benn barab bu ñuy wax tey boo demee dëkk booba ñu ngi koy wax njare Njóob njare googee ba mu fa demee yàlla ji taw ci guddi gi taw bu rëy kenn xamatul foo nekk ci dëkk bi dëkk yëpp demel daal di wax ne xam naa de jaay yàlla bi fi jaaroon nag ñu mu àndal mag ñaa gone yaa ñeneen ña xam naa ñu bari dee nañ ca waaye da ngeen di dem jëlal ma ña fa ne ña ca des indi leen ma doole ci sama jaam yi li ñu yoroon ci di yóbbal bu ñu war a xiwloo itam ngeen indil ma ko waaye fekk na bi ñëwee fekk na maam Demba rëdd na wenn rëdd wërale leen ko ñu fekk muy togg ataayam ak togg ay xiwal yu ñu war a xiwloo moom ñu mu nekkal fi mu nekk dara genn dox laalu fi ñu dikk maanaam Demba ay dagam la yebaloon ñu dikk bi ñu dikkee ni dem mel kee de nun jaaxal nanu ndax la ko wër lépp de mu ngay xëb-xëbi akum ndox waaye moom fa mu nekk genn ndox laalu fa mu leen genn ndox laalu fa waxi lan la daal di jóg waru fasam ànd ak ñoom ñu dool ba yegg si dikk fekk bàyyi dem ba fi mu nekk bu rëdd wi fi rëddoon daana nekku fi ci ak ndox laalu fi waaye li ko wër lépp ndox maa ngi wal di kenn xamut mu mel mu dikk foofee la ko waxee ni ko yow na nga tudd mu ne ko Demba Jaay laa tudd mu ne ko xanaa Demba Jare yàlla foofee la diggee Demba Jare yàlla mu ne ko yow kay tuddoo Demba rek xanaa yàlla nga mu ne ko dee duma yàlla de ab jaamum yàlla laa te buur dafa ragal sëriñ bu am xam-xam mu ne ko nag léegi damaa bëgg ñu dem sama kër bu ñu demee ngay jàngal gone yi te di ma bindal ay saafara te di ma ñaanal waaye dem ne ko man la yéen yitte laa am mooy njare laa bëgg a gis muy sama rakk mu ne ko suñu demee ma seetal ko ba ñu yegg ci kër gi mu sancal ko ab dëkk mu daal fay nekk daal dëkk bi it mu daal koy tudde njare Damel Samba Takko daal di wut ay gawar ñu wër réew mi dem ba Siin ba ñëwee ba Siin fa la ñu fekk njare ñu daal koy jëndaat andil ko Demba bi mu gisee dëkk njare rakkam nag mu ni Damel man kat yéen yitte laa amul muy gis njare gis naa ko léegi nag li ma bëgg mooy damaa bëgg mënumaa dëkk yow danga may sancal ab dëkk Demba ne ko àll baa ngi noonu seetal fu la neex nga sanc fa bàyyi Demba daal di bind ab bataaxel takk ko ci picc wut ay dongo di leen topp leen ci picc mi ñu topp ko di dox ba dem ci digg àll picc ma wàcc bi wàccee ñu taxaw di ko xool tuuti mu jógaat naaw ñu toppaat ko muy naaw di dem ba jam njare Dakar yéeg ca kaw Dakar ga ñoom itam ñu fanaan foofa ak picc mi ba asamaan set ñu dëpp dikk di bàyyi Demba picc mi de am na fu wàcc waaye am na foo xam ne fa la fanaan ba asamaan set bàyyi Demba di leen kon foofee mooy dëkk ba nañ fi mu wàcc nag na ngeen ma ko won xam nga mag ñi am nañu xam-xam bu toll ni buñ doon bee ngeer ne wala dañuy fàq ay garab nga xam ne boo liggéey bi fi daanee gis yéen fàq bu wow wala mu xaw a lax ñu xam ne fii la ñu jaar fii la ñu nekkoon ba njëkkee ba njaree googu nga xam ne moom lañ jëkk a sañ ci daal soo ko xool mooy njaree Njóob maanaam njare ga njuub la tudd sax njuub ndax picc ma dafa ni cuub ni cuppet bàyyi Demba daal koy tuddee njare premier ñu ne ko wax njare njuub picc ma dafa yàggut bàyyi Demba continuer ba mu demee ba njare Dakar rek kaw Dakar ga mu yéegoon foofee la bàyyi Demba di dëkk baa ngi ne ñu daal koy sanc foofa la bàyyi Demba njare dëkk ba fa la faatoo foofee lañ ko denc bàyyi Demba moomee nag moom laa la wax ni
mooy waajur Amadou Naar waajuru Bakary Waqe waajuru Balla Fagui jur Seynabou Ndiaye maam Seynabou Ndiaye mii nag Cheikh Ibrahima Fall mu njëkk jibbalu ci Serigne Touba ci ku ñuy wooyee góor waaye maam Seynabou Ndiaye mu njëkk jibbalu ci Serigne Touba ku ñuy wooyee jigéen maa ngi jéggalu ci waxin woowu kon góor yàlla ak soxna si ñoom ñii soxna sii di maam Seynabou Ndiaye mu njëkk jibbalu Serigne Touba góor yàlla gii di maam Cheikh Ibrahima Fall mu njëkk jibbalu Serigne Touba loolu ma lay wax xam nga mooy la sama baay nee na maam Seynabou Ndiaye moo daan fóotal Serigne Touba moo daan balee kër gi te moo daan root ndaay ànd ak soxna Astou Diop tudd nga ko léegi doomam waaw soxna Astou Diop moomee moom maam Saliou Fall ak Cheikh Ibrahima ñoo bokk maam Seynabou Ndiaye tey sama baay nee na póot mi nga xam ne moom la Serigne Touba daan jox maam Seynabou Ndiaye bu di ko fóot buy jóg dee ànd ak soxna Astou Diop ak doomam soxna Astou Diop lii ma lay nettali moo ko nettali sama baay nee na maam Astou Diop nee na ko Moodu sama baay nee ma ne ko Fall mu ne ko sëñ Bamba de bu nu ma saa jox póot mi ba nu indi ko bu ko joxee sama ndey bu ko génnee ci kër gi maa koy yenu ba nu indi ko bu nu ko indee itam nun ak Cheikh Ibrahima noo koy bokk fóot soxna maam Seynabou Ndiaye soxna Astou Diop soxna Khady Sarr soxna Fat Silla ak maam Cheikh Ibrahima Fall soxna si Silla doomi sëñ ma ñaaw Silla la kii doomi sëñ Ibrahima Sarr Njaañ la bu ñu ko fóotee nag ba mu set nee na gub bi sumb bu njëkk bi ay butéel lañ koy sol denc ko da ci saafarawu bu nu amee lenn loo xam ne ku nu bëgg ñu saafaraal boo ñëwee ñu xel ci butéel boobu bu dee da nga ko war a naan nga naan bu dee da nga ko war a sangoo nga sangoo bu dee da nga ko war a def ci loo ko war a def rek gas ci sa kër loo ko def daal loolu daal mooy saafara moo doon suñu saafara maam Seynabou Ndiaye ak maam Astou Diop sama baay nee na am na póot moo xam ne nag ba ko maam Seynabou Ndiaye yóbboo ndax maam Seynabou Ndiaye daan def bu yóbbu póot mi day wut ay yére yu bari ay camisole noonu la ko Baye Sarr doon waxe ay camisole ak ay xaftaan ak i dara ak i dàll ak i wantaay ak i mbaxana luy yëf bu daa masaala sut yót sëñ aji màgg ji sama baay aji màgg ji daal wax sëñ Tuubaa nee bu masaala yóbbu póot mi yót aji màgg ji nee na loolu lay boole moom boole ko yére yi sëriñ bi su joxee sëriñ bi ay yére ba noppi mboolem ku ne ci kër ga ak lu wër kër ga ñu bare bari kenn koy da nga ñëw taxaw il faut nga am tubéy joo sol mbaa kumba soo woddoo mbaa mbubb moo sol muy góor muy jigéen mbaa mbaxana mbaa wantaay mbaa loo mën a am ak i daal il faut kenn ku ne di nga am dara nga xam ne póot mi doo indi póotum neen rek a joxe day indi póot mi boole ko ay xéewal yoo xam ni ay addiyeel yoo xam da ko yit sëñ Tuubaa saa baay nee na nag maam Astou Diop nee na ko Moodu saa baay nee ma ne ko Fall mu ne ma dafa am póot moo xam ni kenn ban ko yóbboo bi ñëwee ci kees bu njëkk gi kees gi nga xam boo fi toogee di siin sëriñ bi waaye doo fa yegg nee foofu laay yem man sama ndey Seynabou Ndiaye nag mooy raam ba yegg fi aji màgg ji bu yeggee ci aji màgg ji nag yëkk ci póot mi teg ci kanam ba am bis nee na bi ñu indee póot mi teg ko ci kanam aji màgg ji maam Seynabou Ndiaye sukk fi kanamam seen Tuubaa yi si gigul xool ko waxut mu ngi ci tomb yi muy tomb di nekk ci tomb yi ba yàgg mu yëkk ci boppam daal di ne ko sunu ndey sama baay nee na maam Seynabou Ndiaye mel ni kuy xam Sëriñ Tuubaa bàyyi ko ca melowoo bàyyi ko ca melowoo ba mu mel ni ku ximili ko des ci waat mu ne ko sunu ndey lii nga doon def loo ci jublu mu ne ko dara Mbàkke daloo xam ne doon sa ndey sab jaam rek la nu mu ne ko wax nga dëgg waaye yombal xeyaam bi ñaar rek nga fay gis te kenn ko yaay ndeyam kon maam Seynabou Ndiaye mu ngi noonu mu bokk ci mag ñi njëkk liggéeyal Sëñ Tuubaa liggéeyal Cheikh Ibra xam naa kon loolu moom mooy question bi nga njëkk a laaj kon nu wax la ci loolu di déglu ba leen boo xam ne des na ko laaj luñ ci xamit wax ko bu soobee yàlla ak Cheikh Ibra Fall waaw jërëjëf Baye Malick mu mel ni foofu nga dugg see noonu am na solo ci diggante suñ maam Seynabou Ndiaye ak soxna Astou Diop ñi nga xam ne moom ak suñ maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo bokk suñ maam Seynabou Ndiaye waaw di siyaare bu baax soxna Fatima mi nga xam ne mu ngi door a tàbbi si liggéey moom tamit
xanaa bàyyi ko mu nuyoo rek comme dañoo dab dañoo bokk di àndandoo liggéey bisimilah soxna Fatima. waa salaamaaleykum maa ngi maa maa ngi tuub bu baax a baax a baax a baax maa ngi tuubal mbokk taalibe yi tey tuubal tamit saa baay maa ngi lay tuubal bu baax a baax a baax ndax dafa mel ni damaa yéex a tàbbi si jotaay bi xam naa ne yittee ma jàppoon rek ak liggéey bi ma yéex a wàcc lool waaye maa ngi koy tuub bu baax maa ngi leen di tuubal di ko tuubal yàlla di ko tuubal sëriñ bi di ko tuubal Mame Cheikh Ibrahima di wax ni nag liñ jot a teewlu moom sunu xel dal na mu mel ni nag lii lu mënutoon a ñàkk la ndax keroog waxtaan wi dañ ko door mu mel ni dañoo amoon jafe-jafe connexion moo tax ñu toppaat jotaay bi tey ngir àggale ko ndax xam naa ni fa nga tolloon keroog ci Mame Cheikh Ibrahima Fall dafa am solo ak la nga jotoon a wax te geer baag yëpp dafa am solo kon ñu ngi lay ziar bu baax a baax sunu baay Malick Sarr Kaolack ñu ngi lay ziar bu baax ak sunu jëwrin Modou Zikrula ñu ngi koy ziar ak sëñ Baye Fall Dieg moom mi nga xam ne mooy sama jëwrin di sama kilifa ci jotaay bi moom it maa ngi koy ziar di ziar mbokku taalibe yëpp sëriñ Abdou Mbaye nit ñu ngi leen di ziar daal ñu ngi nuyu ñëpp macha allah. waa jërëjëf soxna Fatima kon xam naa ne dañuy wéyale jotaay bi rek sëñ Ba moom xam naa bu mënee tëj micro bi. waaw jërëjëf sëñ Baye Malick kon xam naa foofu la ñuy tàmbalee rek dugg ci mag ñi xam naa dañ ciy tàmbalee rek ak ki nga xam ne mooy Baye Mor Sarr Matt nekk sa waajur mu mel ni jotaay bee weesu ñu ngi ci doon tàmbale di wax waaye xam naa ne jafe-jafe réseau bi moo taxoon yëgutoon xam naa foofu la ñuy duggee rek ndax su dégg Baye Mor Sarr Matt di nga bëgg a xam lan moo waral matt ji fan la fekk suñ maam Cheikh Ibrahima Fall ak ba muy dem ñan la àndaloon ak tamit mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lambaal Mouridina ndax da nga dégg lu mel ni Baye Omar Ba dégg tamit Baye Modou Thiam Mat Baye Modou Thiam nag Baye Cheikh Mbaye Yaram ak mag ñooñu nga xam ne fa lañ nekkoon di liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall mu mel ni kër maam Cheikh Ibrahima da kaa organisé woon ba nga xam ne lépp loo xam ne lu mu soxla ci biir kër gi rek ay taalibeem ñoo koy defal mu mel ni cër boobu daa am sa waajur wa cër bu mu ca yoroon muy lu jëm ci wàllu matt gi xam naa foofu la ñuy dugg see rek bàyyi la nga daal di wéyale ñu daal di dugg ci mag ñi incha allahu rabbi. waa jërëjëf Baye Mor Sarr Matt day siiw na waaye Baye Mor Sarr gébb moo ko jiitu tax Baye Mor Sarr mi ma jur te nga di ma ko laaj ma nga joxe boppam Cheikh Ibrahima Fall ca kees moo magam ku ñuy wax Amadou Sarr Jalam ndax ñoom bokk nañu ci mag ñu mage ña ñu dëkk ci Cheikh Ibrahima en 1907 la jébbalu ba Cheikh Ibrahima Fall jógee Ndànd ndax organisation boobu wax Cheikh Ibrahima moom la def Cheikh Ibrahima bi mu nekkee demee Ndar dem Tasineer dem Tugg dem Ndaay Fall dem Jaara toppaat mboor moomu ba ñëw Louga dem Kébémer ba ñëw Kees en 1905 bi mu ñëwee Kees 1905 nag 1907 la saa baay jébbul ci moom ak magam ju ñuy wax Amadou Sarr Jalam ñuy liggéey di dem di ak a dikk booba tërbiyeegut moom ñu ngi liggéey di dem ak a dikk ba 1915 Serigne Touba woo Cheikh Ibrahima Fall Njaaréem ndax Serigne Touba mi ngi sant Njaaréem 1912 woo Cheikh Ibrahima Fall 1915 mu ñëw fekk ko Njaaréem ñetti at la ko fa jiitoo ba mu ñëw itam bi mu yegsee Njaaréem moom Cheikh Ibra dafa ànd ak maam Saliou Fall moom la àndal ñëw Kees ñëw Njaaréem bi mu ñëwee itam kër yilli la daal sama baay nee na Cheikh Ibra nee na kër yilli la dem la daal am fa ñaari fan daal di wax maam Saliou fu may sanc mi nga àndal ak beneen taalibe bi dama fàtti tur bi noonu nee na nuux léegi ma nekkoon taalibe bu mag la woon boo xam ne Cheikh bi daana wax ni mooy seenum sëriñ man baa nitu sëriñam Jóob la sant fàtti naa nag tur bi fii ma toog rek la demee xañ na dina ñëw xañ na incha allah bi ñu ñëwee itam Cheikh bi laaj leen ñoom ñaar ndax kenn ku ne yàlla may na la sëñ boobu bu ma àndaloon te mu sant Jóob ni ko
dañu sanc Madina Fall muy Madina Gueye sëñ Ablaye Fall la nekk ak Cheikh Serif Assane Fall en 1915 ba mu ñëwee léegi ba mu fa sancee 1915 nag fekk maam Saliou Fall itam digaloon ko mu sanc kër gii ñuy wax Makkatal xam nga Cheikh bi daa ñëw sanc Madinatul Munawwara mooy Madina Fall Gueye sëñ Assane dëkk ak sëñ Ablaye 1915 1918 mu dem sanc fee mu tuddee Makkatal Mukarram la ko tuddee ñeneen ñi daan wax Makka lay lay ak Makka ñu si mën a dolli waaye moom Cheikh Ibrahima moom Makkatal Mukarram la tuddee kër Gueye waaw foofu la moom la tuddee kër Gueye sëñ Cheikh digal nekk tey sëñ Cheikh Fall nekkoon kër gi ci des itam Madinatul Munawwara la ko tuddee bi mu nekkee nag foofu 1915 sama bàyyi nag 1916 nee na gis gi ma daan gis Cheikh Ibra daan jógee ci suñu dëkk bi ñuy wax Dungel ca ginnaaw Thiès boo dee Tassette waaye gis gi mu daan gis Cheikh Ibra nag tax te gisutu ko magam jooju ndax mi ngi fam at yi ak yëpp di yóbbu jaareem di dikkaat waaye mag gi dafa dëkk nag foofu ak këram ndax ñoom foofu lañ dëkkoon Cheikh Ibra nee na xaaral ma dem nuyu ji Cheikh Ibra jóge Kees daal di ñëw njaareem saa bàyyi ne ba ma ñëwee sax Cheikh Ibra xàmmeetu ma ne ba ma sukkee ni nuyu ko mu ne ma na nga tudd ma ne ko Tafsir Mamou Sarr sama baay Tafsir Mamou Sarr la tudd Tafsir Mamou Sarr Tafsir dafa tafsiru alxuraan la ab ñoom ay jàngkati alxuraan lañ mu ne ko na nga tudd mu ne ko Tafsir Mamou Sarr mu ne déedéet Mamoun Ba Mahmoud waaw Mamoun nag ak Mahmoud lépp Mamadou la loola waral Cheikh Ibra Fall sama bàyyi ko tuddee Mamadou waaye moom bi muy ñëw kër Cheikh Ibra Mamour la tuddoon waaye Cheikh Ibra nag moo ko tuddee loolu indi Baye Modou moo di Baye Modou waaw mu daal ko yebal nag Gébb Fall ba mu demee Gébb Fall it ay mbir yu am solo nga foofee ca Gébb Fall ndax sama bàyyi nee na Gébb fukk la woon ak benn su ma fàttewul bokk na ci Baye Modou Gueye Séni moo doon seen jawriñ Baye Modou Gueye Séni waaw bokk na ci Baye Daouda Gueye Baye Daouda Gueye Baxdaas bokk na ci Baye Moukhoudia Mesare bokk na ci Baye Mor Biey Kébu bokk na ci Baye Mor Ndiaye Tomb Deel bokk na ci Baye Mor Ndiaye Ndengaleer Baye Mor Fall Khadindour bokk na ci it Baye Moukhoudia Mesare Baye Cheikh Gadiaga bu Ndënax doomi ma Samba Atumaan Gadiaga ca Ndënax bokk na ci itam Baye Saliou Gakou Njaareem waaw ak sama baay soo ko wàññee daal jàpp naan su ma fàttiwut mbaa jaxasiwu ma lii ma wax fukk lañu ak benn sama baay nee na dana ma béy sunu gerte ga ba mu ñor donc yi daal nee na nu daal dem ci Baye Modou Gueye Séni ni ko Baye Modou Gueye gerte gi da ñor la danoo xamul nag nu ñuy def mais mu ne xaaral ma laaj ko Cheikh Ibra xam nga ñoom duñu jaxasee ay pétale waaw kenn du ci demal sa bopp di laaj ku dut sa jëwriñ ngay laaj jëwriñ jëm mooy laaj jëwriñ ñoom da am na ko baabu laaj sëñ ba bi ñu waxee Baye Modou Gueye Séni ni ko danoo jeexitee da ñor na Cheikh Baye Modou Gueye Séni dem njaarim laaj Cheikh bi mu ne ko bu ngeen demee déq leen ko ñu déq gerte gi naaf ko góob dugub ji jal ko dem ci Cheikh bi ne ko dugub ji ñor na mu ne góob leen ko ñu góob ko mu ne bojj leen ko nu bojj ma nag mooy coow li nga dégg leen ñenn ñu di ko nettali muy Gébb Fall loolu ndax mbojj moomee Sambaay nee na waaw mbojj moom Sambaay nee na Cheikh bi daal ñëpp la àndal yaay lal la yaay gën si rek yaay démboo mboolem Demba Saar ak mboolem ñi nga xam ne ñoo di soxna yi gërmi yi ak ñi nga xam ne ñooy sëriñ si waajur yi jigéen yi ak ñëpp nee na mbojj ma daanaka ñëpp fa daje daal ci li ma bëgg a wax nee na ñu bojj bi ba boo xoolee jóobu dugub bi ca kaw la nekk jal bu réer Sambay ne yàlla ji xiin ak fajar teel yàlla ji xiin ba ñuul kub Sambay na ñu daw ci Baye Modou Gueye Séni ni ko Baye Modou Gueye ndox mii de bu ko yàlla ji tawee ci dugub ji dana yàqu Baye Modou Gueye Séni daw ci sëñ Njaay loo ni ko sëñ Njaay
ah ndox mi de bu ko tawee ci dugub ji dana yàqu sëñ Ndiaye roqee dem ca Cheikh Ibrahima Fall wax ko saa bay ne Cheikh Ibrahima Fall tontu wunu nee na xiin way gën a ñali ngaan nu dawaat ci sëñ Baye Modou Gueye Séni ni ko Baye Modou Gueye Séni dugub ji de dana yàqu Baye Modou Gueye Séni dawaat ci sëñ Ndiaye roqee ni ko sëñ Ndiaye dugub ji dina yàqu de sëñ Ndiaye ni Cheikh Ibrahima Fall dugub ji de wutul de yàqu ne Cheikh Ibrahima Fall tontu wu leen nee na ba ngelaw su sedd su nga xam daanaka moo ko tawaay ànd ni looy ñu ne ali kay jeex na Baye Modou Gueye Séni ñu waxaat ko mu waxaat ko sëñ Ndiaye Roqe sëñ Ndiaye Roqe waxaat ko Cheikh Ibrahima saa bay ne Cheikh Ibrahima Fall daal di wax nañ ma fàqalu mu rat mu ne lii ma lay wax dama saa bay ñettali nañ ma fàqalu mu rat saa bay dañu fàq rat bu bari nee na Cheikh Ibrahima Fall ñaggit ci siis bi mu toogoon ni ñaayi ci kaw rat mi tëdd na tëdd fa tuuti de xiir bi dagg ca suuf ñoo nga yéeg ci kaw asamaan si delluwaat defum nawet saa bay de Cheikh Ibrahima Fall tëdd fa tuuti waxut kenn waxut ne bu jekk bi ak mu ne yàggit jóg toog ci siis bi ni cell ñëpp ni cell mu toog ab diir daal yëkk mu ne na Njaay mu ne ko Fall mu ne ko man kat dama doon waxee Mikaayil ne ko damay liggéey sëñ Bamba liggéey boo xam ne dafa jombaatee yàqu ma bëggoon sa ndox mi nga bañ koo taw fii te taw ko fa neen ne yi Mikaayil ni ma man kat dañ maa digal te ki ma digal fii la ma digal ne ma weesu ko jàll ci ka ko digal taw na mu ne ko taw bu laay Fall mu ne ko damay wax Mikaayil ne ko damay liggéey sëñ Bamba liggéey boo xam ne dafa jombaatee yàqu ma bëggoon sa ndox mi nga tawee ko fa neen te bañ koo taw fii ne Mikaayil ni ma man dañ maa digal te ki ma digal fii la ma digal ne ma weesu ko jàll ci ka ko digal taw na wax ko ba bi ñetti yoon mboj moomee ca la Cheikh Ibrahima Fall waxtaane ak Mikaayil alayhi salaam gébb googee ca la Cheikh Ibrahima Fall toog ba yàgg ca mbojj ma ca toogaay ya mu jekk ba yàgg mu ne Almadou Gueye mu ne Fall mu ne ko ana fu ngeen di naane mu ne ko ci déeg bi mu ne ko ana déeg ba mu ne ko ma nga nee mu ne ko fu ngeen di fóote seen yi ngeen di sol mu ne ko ca déeg bi mu ne ko li ngeen di togg fu ngeen koy tax mu ne ko ca déeg ba mu ne ko fu ngeen di sangoo nag mu ne ko ci déeg ba ana déeg ba ñu ne ko déeg ba saa benn sarafal li ñàkkit waa ko dem ba tiim déeg bi taaxañ ca yàlla sëñ sa borom moo doy ko man déeg bi de ndox mi ku ci naan buy wucci naan wala nag wucci naan fu ñu ko reyee fu ñu ci barkeelu ku musta yàqoo daxala jannati bi xëyri isaani foofee nag ca Gébu Faal ba tey sama bàyyi nee na daara ji lu nekkoon dañoo dëkkoon ak pël yoo xam ne dañoo soxor lool te bañ murid yi nga xam ni bu nu masaa yalwaan ni ba ñëw bandi ba dajale ko ba def ba bëgg ko yóbbu àddiya pël yi dañuy indi xaj bu ñu yaroon xabtal ko ba mu dinu bañ dinu ragal Baye Modou Sarr rek laay waxee yow nag ndax fi mu jaar rek laa lay wax ak li ma wax ca foofu mu jaar kon ci Baye Modou Sarr rek laa nekk ba tey sëñ bi yaa ngi may dégg kon naa ngi kii Baye Modou Sarr rek waaw kon loolee xaj boobu ñu xabtal ko ba muy bañ murit nee na loolu yalwaan xaj bi ñëw féerlu ñu jël yalwaan ji lakk daara ji nee na nu dem ba waxtaan day baax na ci lool bu fekkee yaa ngi may dégg gannaaw ba ma xam ne yaa ngi may dégg dina neex lool waaw dina neex lool nga xam naa ni waaw wax daa metti waaw am na solo kay ñu ngi lay teewlu bu baax. waa kay loolu laa bëgg a dégg waa kay jërëjëf wala ayca bismillah ayca ñu ngi lay teewlu bu baax. waaw kay léegi nag yàlla dogal xaj boobee nag nga xam ni moom la ñu xabtaloon ba muy bañ murid yi ñu nekk foofu mu dinu gaañ dinu xabtal pël yi lakk daara ji di jël yalwaan yi ñu jékki ba yàgg xaj bi jógee këram cëppal ya waa ko wut si daara ji nee na saa bàyyi ne Baye Modou Gueye Séni xaj baa ngi ñëw di kon de tey jàmm du am ñi fa bi xepp ñi fa bi jaasi ñi fa bi yet kenn ku ne jël dara ñu daal di toog di xaar xaj bi waaxu ba yegg si ci ëttub daara ji bi mu yegsee ci ëttub daara ji daal di sampataat bi yëkkati bopp bi yëkkati tàllal làmmiñ bi na xaj bi de bu fekkee ni wópput am na soppiku
saa ba ne bàyyi ma duggee si téye xeppam bu baax ci loxo càmmiñam loxom lay jooram dem na fi xaj bi donkan mu daal di fab loxoom laal bopp xaj bi fab boppam dugal ci siri bàyyi ma duggee siin saa bay nee na yuuxu barke Seera Faal xaj ba jébbalu na barke Seera Faal xaj ba jébbalu na barke Seera Faal xaj ba jébbalu na ne xaj bi daal di wëlbit yaa ngi na ngi dégg xaj bi daal di wëlbit ne wëlbit nag daal di jublu nag ci pël yi ni mu doon def murid yi mu di ko def pël yi di leen di falaxe di matt di falaxe di matt di falaxe di matt ba saa bay ne bay ma duggee si daal di ko murit mu ne wëlbit waaw yow laaj addiyee Cheikh Ibrahima mbaa ci Baye Malick Sarr la jëm daal di wëlbit bi mu ne bi xaj bi ne wëlbit sëñ Abdou Baye day leen tontu Baye ndax mu xam ne yéen a ngi koy dégg. waaw parce que mbiru réseau la moo tax. waaw soxna Fatou da ngay tijji sa micro di tontu Baye. ay ak sëñ Abdou. waaw ndax mi ngi leen di bàyyi xel te mbiru réseau la mën na jàpp ne perte na ko fekk mi ngi dox. waaw jërëjëf waaw bi xaj bi wëlbatikoo nag ñu daal di xam ne am nañ mbokkum daara léegi nag xaj bi wutaluñu ko aw gaal ab këll lañ ko wutal boo xam ni këll bi dañuy bu ñu yalwaanee ba ñëw ndax seen mbokku murit lañ jàppalee bu ñu màjjalee ba ñëw lañu yalwaan réer wala añ lu mu mën a doon luñ ci mën a yalwaan ba indi ko dañ koy defal ci ab këllam xaj bi it gore lool ndax buñ ko indilee li nga xam ne mooy xéewalam yor seen xéewal ñoom ñu bokk ñoom murit yi nit ñi moom itam ñu defal ko këllam mu tiim ko. Baye As benn téléphone bi ne foofu wàññil son bi ndax ñu dégg ko bu baax. son bi dafa fort waaw. bisimilah yaaram Baye Fall Dieng yow it sa micro bi day absenté lu bari de. lu ci bari man maa ko tëjoon maa ngi tuubaat bisimilah. ay ca kon bisimilah. bisimilah. ñuy mais xaj bi neewul bët nag comme ni mu doon def murid yi mu di ko def pël yi saa bay ne wuy yéegam ji fu ne muy yëkkam wuy yéegam ji muy falaxe gone yi jigéen ñi mag ñi ndaw ñi di falaxe ba mu yàgg bay ma dugg si ni ko murid mu ne wëlbit mu ne ko ñëw mu ne wëlbit mu ne ko ñëwal mu daal di yëngi des ci waat ci daara ci toog ñu daal ne jàmm léegi nag ñu daal di am wattal ci daara ji kenn dootu lakk daara ji kenn dootu fab yalwaan yi daa mel ne fu nu neex dem bu ñu yalwaanee ba am li nu bëgg saa bu nu bëggee dem jaalim wala nu bëgg am fu nu soxla fu nu bëgg a dem rek dañ fay daal di mën a dem tax li mu naan yàqal moom bàyyi na léegi xaj bi nag mooy des ci daara ji mooy murit bi des ci daara yi dese leen ne ba am benn bés na xam naa xaj bi dañ ne may itam li ngeen bëgg laa bëgg damay siyaare ji ni yéen saa may ne ñu waaxu wuti cheikh bi xaj bi topp ci noonu ndeysaan góor bi ñu demee ba ci cheikh bi nag saa bay nee na bi ñu ñëwee xaj bi xam gisuñu ko danoo yoxtal bi ñu yegsee bu nuyu cheikh bi fi ñu toogee di nuyoo rek xaj bi di jale ci sunu wet nee na ñu di ko jéem a bës nag ndax di bañ cheikh bi gis ko ndax li mu doon ab xaj di ko bës doon ko nëbb Cheikh Ibrahima Fall daal joxoñ baala bi daal di wax ne ku ci ànd ak kii ndeysaan sin ni ko kii Fall daa newoon te daara ja fa lii yoo ko yaroon dinu ci sonnal lool waaye yàlla dogal yàlla ak sa barke tax lam doon def yàlla wàññi ko ci sa barke ba léegi noonu nekk moom ci daara ji mu daal di wax ne kii amoon na ci mag ñu njëkk ñi waa Ashabul Kahfi xam ngeen leen bàyyi ma duggee sin ni ko Fall dégg nañ leen mu ni seen xaj baa ngi nii daal di wax foofee daal di wax ni Mor Ndiaye ndeng leer Mor Ndiaye dànq Mor Ndiaye tomb deel Mor Fall xadinduur ci waa Ashabul Kahfi lañ bokk foofee nag wax fa wax daal fay wax boo xam ne moo gën a kéemaane ndax dafa dal ci sunu kaw li ñuy wax rek sama bàyyi nag mi ngi ci biir mbooloo mu daal di gees daal di wax ne gisoo mët saar mii bàyyi ma duggee si ni ko Fall mu ne ko mët yàlla sama borom bindu ko bàyyi ma duggee si ni ko Fall mët saar ko bindi mu ne man Ibra Fall maa ko bind ci sama coobare loolu nag dina yomba xam yomba dégg ndax Baye Mor Ndiaye Tomba Deel nee na ci sama jëmm ji la Cheikh Ibra Fall jàngi bind doomu aadama ci sama jëmm ji la ko jàngi loolu lépp nag gëm Cheikh Ibra ngay def gëmaale loolu Cheikh Ibra di wax gëmaale loolu gaayam yi di wax kon Gébb Fall
lu bari am na fa foofee toog nañ fa it comme ni murid di def loolu ñuy wax ruube xëy na yàgg na fi ndax sëriñ bi day toog mbooloo toog ñi ko xaw a sori tuuti defe ni li ñuy wax sëriñ bi du ko dégg ba ñoom dañ ñoo ko war a ñuy wax ndànk di diyanti ndeysaan li may wax nag Cheikh Ibra ko wax yaa ñu tappate daa bay laaj dañu bi yéeg Cheikh Ibra daal di wax ni maanaam mbooloo mi fi nekk ci kii di waxtaan ba ni weer koor gi day léemu ñëw maamu koor ndey ji koor barax lu mel ni weer bi mu nekk rek yàlla ko dogal loolu saa bay wax ndey ji maamu koor ndey ji koor aw barax lu koor koor gi de saa bay ne sa dafa dugg ci wax ji ni lu ngeen di wax noonu ne noonu ko dara faal dañ doon waxtaan ci weeru koor gi rek mu ne waaw julli woor natt borom koor wajib la hey julli woor natt borom koor wajib la waaye man Ibra Faal ku woor dag maa woor la ilaha illallah Cheikh Ibra wax de Cheikh Ibra wax de dëgg la man damay wax ni li ma lay wax Cheikh Ibra wax ci kàlla maam mu dugg ci sama nopp baay sama baay wax ci kàlla maam mu dugg ci sama nopp yi ma teen ko wax loolu de dara gënu kaa wér waaw lii la wax julli woor natt borom koor wajib la loolu dara gën ko. waaye man Ibra Faal ku woor dag maa woor gépp googee lu bari bari fa la ñu defaroon ñii ñu ngi jébbuloon ndànd ñii Kébémer ñii tëgg ñii ndaay ñii tasiñaar fu ne nit jébbuloo na fa mbaa nga ganee fa àdduna waaye nag ñu bari bari ak fay dañ leen ci gébb faal ñi ci des ñu fay leen ci biir njaarim gii hey sama baay nag 1916 googu nag ba mu demee Cheikh Ibra yebal ko gébb mu nekk fa ca daara ja ba xañ na ay wen 27 26 yooyu mu ñëwoon nag ndax moom itam mën nga ni matt mi dafa am doole ndax mën nga ni daan taxanal Sëriñ Tuubaa ndax nee na bi mu nekkee gibbu googu bu masaa di ñëw njaareem day yenu sayu jalambaan su ñëwee moom lay indi àddiyee moom lay nuyoo Cheikh Ibra dama bàyyi ne Cheikh Ibra day fab sayu jalambaan wi dox ko bàyyi mayum ñang ñii may tudd ku xam kër Cheikh Ibra di nga leen xam bu ko joxee bàyyi mayum ñang dagg ko ay bant yu yem def ci produit boo xam ne bii buy tàkk du xeeñ du fett du saxar saa mbay dañuy jox ko Serigne Touba aji màgg ci ne ci saako lañ koy sol ndax Serigne Touba dafa jekkoon ba ak mujjam muy wax ni lépp loo xam da koy war a jëfandikoo na jóge kër Ibra Faal ba néeg bi mu wàcc léegi sax Cheikh Ibra Faal la ko boo ko liggéey dinaa leen ko nettali bu ci xajee sama baay nee na wante moom nag bu ko joxee bàyyi mayam ña mu sol ko ci ay saak ñu ko solee ci saak yi yot ko aji màgg ji Serigne Touba nee na sama baay nee na Serigne Touba aji màgg ji néeg bu mag yi nga xam si lay toog muy bàq lay boo xam ne koy lay bam nooy nepp te toog ci digg néeg bi di jàng mbaa muy tomb mbaa muy waxtaan nee na day samp bant fekkoon bële samp bant ñeenti bant lay samp ñu wër ko ñu xam nga fa benn bant samp ci digg bi tig mu tiim ko mat moom sama bàyyi ko daan taxat yàlla sàkk ndax say bi mu indi ma na see jëriñ yu fan yu bari saa bay ne ba ma xamee ne matt mi Serigne Touba da ciy jot damaa yokk say waa la ilaha illallah saa yi wax ne say bi may yóbbu say bi may jox Cheikh Ibra kat moom fa su ma yéene mu bokk ak Serigne Touba damay yokk say bi ba Serigne Touba am ci sayu boppam Cheikh Ibra Fall am ci sayu boppam boobu yéene la amoon moom boobu hey nga xam ni saa bu indee say bi dina ëpp ba saa bay ne jekkoon na ba Cheikh Ibra di wax dem leen def ko ñaari say ndax bañ wut tët ndax moom nag ku bari doole la woon bokkut ak man ndeysaan bari doole la woon ndax Cheikh Ibra di doo àll gis nga xam nga dégg nga ñu naan Baye Moussa Niang moo yéene woon baskil boobu saa bay ñoom bayoon dugub ja ba ñu ko nattee jëlee ko njaarim indi ko gébb natti dugub ja di ko peese baskil boobu moom la Baye Moussa Niang yéene woon moom ponkal la woon mu li ca kaw ndax Cheikh Ibra daa bari woon ay ponkal ndax li mu doon def lu ponkal la ko man sama classe gi takk ci yu mënuñu ko waaw moo tax ñu tànne ay tànneef la ñu woon bokkuñu ak nun ñii déedéet ñooñu feneen lan na voilà moo noonu Cheikh Ibra nag matt boobu nga xam ne saa bay di ko yët mu di ko yët Sëñ Touba loolu def na koy at ba Sëñ Touba wàcc ëbliki yi ndeysaan kon daanaka mi ngi doon taxadal Serigne Touba waaye matt mi nag bi nga xamee ni Serigne Touba wàcc na ëbliki yi Baye Mor Niang Taïba xam ne moo daan taxadal Cheikh Ibra Fall ndax Cheikh Ibra Fall Sëñ Modou Blay Fall nee na ma Sëñ Fallou Fall ab taaw boo ko jëkk di taxanal fa Ndànd ak Ndar ka ko ñaareel mooy Baye Mor Taïba ka ko ñetteel mooy Baye Moussa Sarr mii ma jur te nga di ko laaj muy matt moomu li ko waral nga xam ne ñett
ñoo fare woon matt mi. ñoo faral mat bi complètement xam nga kër sëñ bi amul lenn lu ci nit di def yaa ngi tudd Baye Omar Ba yaa ngi tudd am na sëñ Yaaram Mbay am na mag ñoo ma déggoon nga tudd ko waaye yéen kenn ko ne dàkkatal ba nga am la waral nga am ko ak na tax nga am ko rek am na ci baaxal loo xam ne moom soriwul na nga meloon nag na nga doon defee rek moo tax ñu defal ay ñoom Baye Cheikh Tall Galo nga xam ne ñoo doon lewetalal maam Cheikh Ibrahima Fall. xam nga Cheikh Tall Galo ñaar la Cheikh Tall Galo bu mag ak Cheikh Tall Galo bu ndaw Cheikh Tall Galo bu mag kooka mooy mag ñu àndoon nag sëñ Ablaye Fall ak sëñ Fall Fall ñoom dem ci soldat Cheikh Tall Galo bu ndaw mooy ci wax Cheikh Tall Ndaw nit ku tuuti la woon moom ku daw ku tuuti la woon waaye ku gaaw la woon nag saa bu Cheikh bi di yónnee foo xam ne fi dañ ko yàkkamti day mel ni ab oto day mel ni sax day naaw ku mën a daw la ku gaaw a gaaw la woon ñu tudde ko Cheikh Fall Ndaw waaw Cheikh Tall Galo nag moom ku daan diisoo ak Cheikh Ibrahima ndax Cheikh bi ñi mu daan diisool mooy sëñ Yaaram Mbay Ablaye Xaar Cheikh Tall Galo ak Ablaye Xaar waaw mooy magi mbaaxal ak waaw mooy magi mbaaxal ak si Njaay Roqaya ñii ñoo daan diisul Cheikh Ibrahima nga xam ni bu gan ñëwee ñoo jottile wax ji bu fekkee am na lu lépp ñoo ne woon ci biir kër gi loolu moo doon seen liggéey ndax Cheikh Ibrahima loolu wax dafa organisé léegi nag matt moomu sëñ ba Cheikh Mbaye Mor Ñang tay ba nag ba mu amee ngërëmal Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima bi saa bay indee say woowu doon ko jox Serigne Touba aji màgg ji la Cheikh Ibrahima Fall woo ko ba mu ñëw mu yëkkati sémmiñ bi Baye Mor Ñang doon liggéey yëkkati sémmiñ bi jox ko mu yor matt mi nag mu yor matt mi 1900 boo ko doon xool bi Serigne Touba bi 1927 yor matt mi ba 1929 la ko Cheikh Ibrahima Fall yebal moom sama baay fii ci Kaolack delluwaat nag njaarim nag ndax bi ñuy gas raay bi 1929 dafa delluwaat ca gasum raay ma ca njaarim ba Cheikh Ibrahima Fall di nelaw sax 1930 foofu la ko fekk ba mu nelawee la soo ko diilu si waat Kaolack waaye matt moomu nag lii moo waral julaa ko mbët saar matt ndax moo daan taxanal Cheikh Ibrahima Fall direct nee na ñetti leer laa daan def ñetti leer mooy ñetti rang yoo xam ne waaw ñetti rang yoo xam ne bii day tooy xëpp bii laq-laqaat bi wow koom bu wow bi moom la ñuy togg tey bu laq-laqaat bi bu subaa mu wow bu tooy bi bu subaa mu laq-laqaat ne musuñu maa as saa bu ñu xambee saa bu ñu xambee mu wow bi indi naa beneen bu tooy xëpp ba doon laq-laqaat wow koom bee bu tooy bee ma nekk bu subaa bu ñu xambee beneen ma andi beneen noonu ñetti leer yi naka jeex kenn mënut a fexe ba ma tamit jeex nga xam ne day bañ ñu koy xaar moo tax ñett yëpp lay indeendoo teg ñett yëpp ngi naan bii bu woowee tey bu subaa bële dina wow ndax fi la nekk bu tooy bi itam bu ginnaaw subaa day laq-laqaan bu subaa mu wow ko mu tàmbali ca nee na musuñu yeneen ñett maanaam musuñoo ñëw ni ne ana matt ñu ne matt jeex na nee na musuñ ne matt jeex na ne ci loolu Sambaay nekk nag ci loolu ci matt mi di ci liggéey ba 1929 Cheikh bi yebal ko Kaolack mu ñëw Kaolack bi mu ñëwee Kaolack it nekk fi ba 1929 ñu tàmbalee ngasum raay bi jaari mu delluwaat jaari bi si ngasum raay bi ba Cheikh Ibrahima Fall nelaw mu dellu si waat nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muriid soo doon wax ci moom danga foo ci yegg di nga gis ci leneen lu ci sës loo xam ne moo gën a am solo li nga doon wax lépp da koy fàtte li sa kanam ëpp ko doole fa ndax Cheikh Ibra loolu mu doon wax murid yi kenn ku ne teg na la ci place teg la ci cër boo léegi sëñ Yaaram Mbay ma nga dëkk gëti Yaaram moom jërbaat la ci Cheikh Ibra kooku mbokkum Cheikh Ibra Baye Yaaram Mbay ak Baye Ibrahima Mbay ak Baye Ibrahima Mbay ñu nga dëkk gëti Yaaram Baye Ibrahima Mbay moo jàngal sëñ Cheikh Fall alxuraan ak Serigne Modou Aminta Fall ak ñeneen ñi kilifa yu bari sax ci kër Cheikh Ibra kooku mooy Baye Ibrahima Mbay sëñ Yaaram nag moo doon rakk waaye kooku moo demoon ca guerre ba moom lañ gën a dégg lu bare bari waaw Baye Cheikh Tall Galo wax naa la nii moom moo doon diisoog Cheikh Ibra Baye Cheikh Tall Galo bu ndaw moo doon ki dàq ndaw ñëpp boo dee demee boo dee Baye Moussa Niang kollu yàlla dafa defoon muy ponkal mu ne ca kaw du kollu saa Baye ko doon wax ne lii may wax saa Baye bu ñëwee Moussa Niang kollu mu ni déedéet du kollu de Moussa Niang yëpp réyoon kollu bee toll noonu rek dégg naa bi muy jébul Cheikh Ibra bi ko Cheikh Ibra Fall ni ko loo koo àndal la loo indaale mu ni sama doole ñu dimbale ñu si son bi ci suuf waaye Baye Modou waaye dégg naa ko ci nit ñi Baye Modou son bi def wàññi ko
bisimilah waaw. waaw Baye Modou Kane ginaar moo doon yar ginaar yi Baye Modou Thiam nag moo yoroon nag yi Baye Cheikh Ta Baye kii Baye Modou Kane ginaar. Baye Modou Kane ginaar ak Baye Cheikh Diop café moo daan xeele café gi tey sëñ Omar Ba moo yoroon Baye moo doon yor Baye moo yoroon Baye waaw waaye am na ñeneen Baye Ibrahima Fall Birama Sele moo nekkoon ci kër gi di présidentiel nga xam ni Cheikh Ibrahima Fall moo moomoon kër googu di présidentiel xam naa foofu itam dinañ bàyyi ak Baye Isma joxaane moom tamit. waaw Baye Isma joxaane ak Baye Isma joxaane moo ànd nag sëñ Ablaye Fall Ndar tey ak sëñ Fallou Fall ñu demoon soldat mu doon tànnee fukk Cheikh Ibrahima boo xam ne Baye Isma joxaane ak Baye Njambi joxaane ñoo bokk ñoom itam lépp ñooñu ñooy maam yi joxaane mii ngeen di jokkoon dëgg la. ñuy tànneef koo xam ni ñoom liggéeyal Cheikh Ibra ak doon ci Cheikh Ibra lépp rek ndax daanaka Gébu Fall bi ñu ko sancee sax bay wut yilimaan Baye Modou Pen mi nga xam ne moom lañ Cheikh Ibra Fall defoon yilimaan mooy seen mbokk ma mooy seen lépp muy Baye Modou Pen boo feete bi Cheikh Ibra Fall sancee Gébu ba jekk ba yàgg ñu ne dañoo bëgg foo xam ne bu Korite dikkee mbaa Tabaski dikk ñu mën faa julli it ginnaaw Baye Fall dina ko def saa bay ni leen kon astafurlah Cheikh Ibra Fall ni leen loolu ngeen bëgg mu ne ko mën ngeen a dem ca béb ga ba demee ca béb ga yëpp dajaloo fa ñu ne waaw julli nag moom il faut que mu am yilimaan nan dem laaj ko Cheikh Ibra bañ demee Cheikh Ibra ni ko waaw julli gi kon moom noonu koy defee ni ko nit ñi jullee nun def mu ne kon yéen yilimaan ngeen bëgg ñu ne ko waaw mu ni Modou Pen mii na leen jiite waaye Modou Pen moomee mën naa doon dijaay wala maam ci joxaane mii ñuy waxal tey ñooñu di bokk Baye Njambe joxaane ak Baye Isma joxaane la ca dolliku bépp googee sama Baye nee na Cheikh Ibrahima Fall toog na ci taatu bépp bi jublu penku daal di wax ni te yàlla sama borom moo xara la tey xoolal sama bépp kii kat reen bi ak reenu bébug sëñ Bàmba gi ak reenu bébug Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nga ñu ruufoo lare du mën a jam lare du mën a jam picc yaa na taxawee mbébug sëñ Bàmba gi moom fu mu ne bébug sëñ Bàmba gi waaw foofu de la Cheikh bi lay yem ak i wax sa mbay moom boog mbaa boog fa la yem ak i wax nga xam ne Cheikh bi day wax baatin waaw waaye bépp gi nag gata gébb moom boo demee fekk fa bépp ga mooy jàkk-jàkk tey dañu ko miir wërale ko xam naa ne gëj naa fa waaye bu daanu wut fa la ñuy jullee Tabaski fa la ñuy jullee Korite Baye Modou Pen nag moom lañ joxoon yilimaan ja ba tey ay bokkam di bokkum joxaane moomee ñooy jiitee julli googu Tabaski wala Korite xam nga bébug Rasulullaay ga ak bébug sëñ Bàmba loolu waxi Cheikh Ibra waxi Cheikh Ibra la waaye exactement ma ngi barab sàngam loolu moom ginnaaw yëguñ sàngam man itam mu nga wax boo tax ma ne la Cheikh Ibra dani sama béb gii ak bébug sëñ Bàmba ga reen bi ak reenu bébug sëñ Bàmba ga ak reenu bébug Rasulullaahi ga tey ñoo roofaloo loolu mooy waxi Cheikh waaw waaye nga xam ne xam nga waxoon naa leen fii nii leen Cheikh Ibra seexal na ginaar ndeysaan seexal na xaj seexal na dof astaxfirullah ab sàcc dama leen ko wax ba mu wér rek ba ku mu jaaxal nga laaj ko bu la neexee seexal na garab seexal na kër seexal na gaynde seexal na tan seexal na baaxoon kon ki def loolu nit amul kenn ku ko jaaxal ku ñuy wax Baye Malick Niang Baye Malick Niang defe naa doon ngeen ko laaj barki démb doon nañ ko laaj waaw keroog waaw xaw ma am na ko ngeen ko boole loon sax waaye Fatima moo ko doon laaj man maa ko laajoon jotaay bu mujj bi gars yi ñu tapote live bi te joxe addiyee maam Cheikh Ibrahima Fall addiyee maam Cheikh Ibrahima Fall ci tapote bi bëgg naa ak maanaam Baye Malick Niang jar na ko sëñ Abdou nit fanaan na ci baas te déggul lii de waaw moo tax nag damaa bëgg a soññ sama mbokku taalibe yi dama leen a bëgg a soññ sama mbokku murid sama mbokku Baye Fall yi jox addiyee suñu Baye Malick Sarr na ko ñëpp jox addiyee ci numéro bi ñu bokk Cheikh Ibrahima Fall waaye yàlla def Baye Malick Niang fànnewoo boor boo xam ni boor bu kiimaande la ku xamul Cheikh Ibrahima doo ko xam ndeysaan ndax Cheikh Ibrahima nee na góor yàlla dëgg-dëgg saa su taxaw ci rokkub tan lay dekkee góor yàlla dëgg-dëgg saa su taxaw ci rokkub tan lay dekkee ndeysaan saa su taxaw ci rokkub tan lay dekkee rokkub tan maanaam ci xam nga tan dafa am gat
ci rokk bi maanaam ci baat bi am na fu muy denc. waaw. Cheikh Ibrahima daal di wax ne góor yàlla dëgg-dëgg saa su taxaw ci rokk bi tal day dekkoo sama bay nee na sa jaara mbay moo ko ne Fall loolu mooy lan. tey mu ne ko da ngay ni ci àdduna doo fi am jabar doo fi yori doom doo am kër doo nekk kenn yàlla sax jox la tawat boo xam ne mën ngay dox ba dem ci àll bi faatu tal lekk la te ngay góor yàlla ba yëgg ci dëgg-dëgg ja. laa ilaha illa kon moo tax yu bari jaratee. ndeysaan lu wér la. Baye Malick Niang nag xam naa am na lu mu cof ci loolu ndax moom góor yàlla la ba yëgg ci dëgg-dëgg ja waaye xam nga lu ko yàlla xiira. fab yëfi jàmbur rek. fab yëfi jàmbur rek waaye Baye Malick Niang. Baye Malick Niang. sama baay nee na. dafa maa bëggoon topp ma de daanaa ko wax ay Malick Niang Malick de dinañ la ma sa jàppale ay Malick lii nga nekk bàyyi ko ay Malick lii nga def. nee na dama daan am ñaari fan ñetti fan du ma gis Malick de jàpp nañ ko. waaye nag foo ko mën a jàpp boo ko fa nekkee kaso bi lu mu xat-xat ak lu mu ak loo ci mën a xalaat. waaw. bu tee lu toll ni bën-bënu puso amee boo xam ni dina feeñ ci biti. Baye Malick xañ na fa dina mën a jàll waaye nag dàll yi mu sol moo dul mën a génn ak gënd gi mu yor di ko tuxi. waaye gënd gi du xaj fi muy jaar ba jàll. waaye moom jëmm ji moom lu mu seen lu naw naw moom jëmm ji dafay mën a jaar moom. jëmm ji moom mën na faa jaar moom jàll waaye dàll yee fa dul mën a jaar. ak gënd gi su ko defee mu dikki sama bay bak sara fall mut sar dañ ma jàppoon sama dàll yi da nga fa ak gënd ga doo ma wutal gëneel sama bay di ko ay Malick Niang kee nga bàyyi li ngay def te bàyyi yi ngay waaye daal foo dem ci sa yëf mu yenu indi sama bay nee nag bu ma saa dem ci biti bu la dara sàcc fa lu bëree bëri bu yenu indi Cheikh Ibrahima la koy jox ndeysaan. waaye ne foo ko joxee Cheikh Ibrahima ne ko Cheikh Fall ne ko am Malick mu ne ko Fall mu ne ko lii foo ko jëlee mu ne ko barab sànga mu ne ko demal yóbbu delloowaat ko Baye Malick it mën naa jaar ci bunt bii romb nit ñi booyee ba ngay kuy boutique bi jaay booyee ba nga nekk ci marché doo ko gis doo ko teg bët mukk mu yenu sa saako ceeb di dem doo ko gis mu yenu sa paquet seng doo ko gis lu ko neex fàtt doo ko gis doo ko teg bët fenn ma waaye nag lu mu jël ci loolu it Cheikh Ibrahima Fall la ko yët ndeysaan. Cheikh Ibrahima Fall dén lu mu ko yët nag Cheikh Ibrahima Fall ne ko demal delloo mu dem delloo ko nee na Baye Cheikh Niang buggee bu daraan toog ba yàgg Cheikh Fall ne ko Cheikh bu ne ko Fall bu ne ko dem ne wuti ay seng ñu daal di dem lu mat fukki paquet yi seng wala nombre bu ñu bëgg rek Baye Cheikh Niang daal di jël murid yi toll noonu ñëw àttal loolu. Baye Malick moom kenn du ko woo waaye moom yoonum nekk ci di ko tee dem. suñu demee bu ñu fàbbee bu ñu jëndee ba yàggale Baye Cheikh Niang fay ñeenu bagage bi Baye Cheikh Niang jiitu tey gestu waaye dara Baye Malick ñu ngi topp seen kaw waaye kenn du ko teg bët moom. te yéen a toll nii lii gars yi yéen lu gars yi yéen toll dina yéen toll. waaye moom bu njëkkee ne fii ñu jóg bagage fi lay jóg moom itam li mu indi waaye Cheikh Ibrahima mi xàmmee lépp bu Cheikh Niang ñëwee mu ne ko Baye Cheikh Niang ñëwee mu ne ko Cheikh mu ne ko Fall mu ne ko dem ngeen ba ñëw mu ne ko waaw mu ne ko ñaata paquet ngeen jënd ci nangam wala ñaata saako wala ñaata nangam mu ne ko nangam mu ne ko nu mu toll mu ne ko nangam mu ne ko demal wañaat ko bu ñëwee wañu ko bu fekkee fukk lañ soxla bu ñëwee ñu fekk fa fukk ak benn mu ne ah man de Fall fukk lañ jënd waaye fukk ak benn lañ fa fekk mu ne ana Malick mu ne ko ah Malick di ko suñu mu ne daa dem mu ne ah gisuñu ko de mu ne dem leen wóol ma Malick du fen nag du fen xam nga waaju baax du mooy yàlla du fen waaju baax bala ca kenn ndax du mooy yàlla du fen Baye Malick bu dikkee Serafal ne ko Malick mu ne ko Fall mu ne ko dangaa demoon ci ànd ak Cheikh Niang mu ne waaw mu ne ko xanaa kii yaa ko fi ni mu ne waaw mu ne ko demal delloo ko Baye Malick day yenuwaat bagage bu wuu delluwaat ba ca magasin ba romb bitig yi romb mu ne bëri romb ñee jënd ak jaay jëm ba ca fañ ko war teg bu ne ko fa teg rombaat leen dem yoonam. Baye Malick Niang nag bi sama bay ñëwee Kaolack gii te mu doon xar te mu topp si sama bay Kaolack. topp si sama bay Kaolack nag bi mu ñëwee ba boori seew mu fekk suñu àll yi gas benn teen bi nag màbb ci kaw nit ñi ñu ngi waxu da wax sëñ Tuubaa aji màgg ji njaareem ko waxee sëñ Tuubaa aji màgg ji njaareem mu xam leen ni teen ba de ku jël ña fa nekk bu ku leen génne am nga yoolu Aliou Touré am nga sabab yoon am nga yoon bi sulaa yàlla suñu borom Baye Malick Niang ba fa yegsee fekk fa loolu problème boobu ñuy wala ko yuuxoo ko wax Baye Malick dugg dox koy buur mu di ñëpp teg ci suuf génne leen bañ set wecc waaye fekk na leen ñu faatu mu daal fay jóge nag waa ko wut ci Kaolack ba mu ñëwee Kaolack fekk sama baay nag sama baay ne ko Malick mu ne Fall mu ne ko fii de commandant bi fi nekk day bañ murit di bañ ko sol colum murit di bañ ko solum laafa di bañ ko sol lépp loo xam ne murit dina ko
dina ko def wala dina ko wax rek hey tubaab fi da koy bañ hey saa bay ne bàyyi ca maa Kaolack nekk fi nag ca Kaolack ak sama baay boobu commandant bi ne loolu la bañ amoon na benn ku fi nekkoon ku amoon tur damay bañ tur ndax fi laa dëkk ndeysaan waaw koo xam ni waaw koo xam ni parasolo bu rii la yoroon daa wax ni dëpp sa butiiti murit ak butiiti mbottayam dëpp naa def. butiiti mbott waaw bu gisee murit day fa parasol bi rek dëbb na ko ci biir bu bënnee yaa xam bu bënnut yaa xam nga dem faju ji wallaay la si. waaye comme moom d'accord na moo commandant d'accord na moo commissaire d'accord na ak tubaab bi fi nekk dara du ko ci bekk ba Baye Boy kon léegi Bamba ji neex naa dund de kookee am na sët boo xam ne maa ko dugal kër Cheikh Ibrahima Fall am na sët boo xam ne maa ko dugal kër Cheikh Ibrahima Fall ñu dox ci loolu ba Baye Malick Niang ñëw fi bi Baye Malick Niang ñëwee ñu toog ba yàgg moom benn bis mu saa bay dama ne ko Fall mu ne ma suba laay dee ca tisbaar bu tisbaar jotee dinaa dee góom bi ci sama ginnaaw bi dina wér saa bay ne góom bi dañ ko dóoroon ba góom bi def kadd daan ci mbubb bi nga xam ne boo xoolee gis dëtt jeeg deret di tax ci mbubb bi mu ne ko góom bi ci sama ginnaaw dina wér su ma faatoo góom bi dina wér suba laay dee tisbaar laay dee wala yow may sang nag ab yonent moo may jullee nañ ma rob ci armée li maalum jaw yi ma jàll si Cheikh Rafal sama sëñ ba ndeysaan saa bay ne bi mu wóor ma ni Malick moom dina dee bu tisbaar bu waxtu bi nga xam bu jotee moom dina dee xam naa ko waaye nee na li ma jaaxaloon mooy lu ma koy sàngi ne ba ma dafa ko wax dara amu fi ne ba nga xam ne ni tisbaar jot na jàkkay bàyyi gis ci la saa bay wax ba mu ne Allah kubar ne Malick Niang ne xotte ndeysaan daal di faat jàkkay mooy Medina Baye waaw mooy jàkkay bàyyi si waaw booba jàkk boobu maa ji léegi waaye booba jàkk la waaw boobu jaaxal na ba ñu moo fa ne ak penc Malick Niang daal di faat waaw mu ngo léegi nag man xaw ma nu may def te kenn nekku fi ku dul man képp balaa di dem ci gaar bi wuti fa basan yooyu ñu daan lemee des pañe gu rëy moom daa wut ñu wut ñaari basan ñëw sang Malick ba mu set ma taxañ ko ci basan gi ba suturaal ko léegi nag bi ma ko sangee ba teg ko nag mu des jullee te daroon wàlli yow may sang saa bàyyi ko sang waaye daroon nag ab yonent moo may jullee bi ko saa bàyyi sangee ba mu set nag Cheikh Sërif Assane Fall saa bay ne mu yegsi dawal laal na weeram tax ci buntu ba dinaa dem ma mët saa bay ne ma ne ko Fall mu ne ko lu fi xew lu ko Fall Malick Niang di ma wàcc nag bu naa yëg naa ko daanamu mu ne ko ma ngi ci woon a génneel saa bay ne ma daa koy jàpp leew ñëw teg ci kanam mu jullee ko saa bàyyi ko sang Cheikh Sërif Assane Fall ko jullee Allahu akbar kookee barke Serigne Baba li ma xam ni ak li ma wax lii rek moo di tërbiya ndax murid yi ci am ñoo xam ni li ñu tërbiya bokkut ak sax yenu bokkut ak gas bokkut ak bay waaye ndax sëñ bi dafa soxla lépp te dafa soxla ñëpp waaye lépp dafa wuti même benn murid bi ñuy wax Baye Mor Mbengue Jiili Baye Mor Mbengue Jiili waaw daa liggéeyal Cheikh Ibrahima daa liggéeyal maam Thierno Birahim tërbiya ba am ngërëmam ba buy dox day sëgg nii ba nee naa ko tey Maam Mor Mbengue daa bokk ci taalibe yi nga xam ne it yoruñu dara du taalibe du soxna du kër du dara maanaam ñu góor yàlla yooyu ay Maam Mor Mbengue man xamul bi sëgg rek Maam Mor doo siggi di nga daanu di waaye Maam Mor Mbengue bu dee dox balay kii ñoo ko tiim naa ko Mor Mbengue jëlëge nga de yaa ngi dañ gàngu ne sans problème Baye Mor di sigg balay kii tiim ko naa ko Mor Mbengue jëlëge nga yaa ngi dañ gàngu ne sans problème jëlëge nga mooy dangaa aju di trop aju nga waaw dégg naa ko de di ko waxante léegi waaye xamuñ li loolu aju Baye Mor Mbengue Jiili moo ko jëkk def ci kër Cheikh Ibrahima Fall te laa liggéeyal maam Thierno ba am ngërëmam ba toll foofu am benn bés rek bu jóg ñëw kër Cheikh Ibrahima saa bay ne ba mu xëy see ne kër Cheikh Ibrahima man de Fall ñëw na Cheikh Fall ne ko ah Mor Mbengue ñëw nga mu ne waaw mu ne ko waaye wut siwu ma barke nag wut siwu ma it fan wu gudd wut siwu ma it wërsëg bugguma tool yu ma bay wutuma soxna suma takki wutuma it jàmmi àdduna waaye wutuma it jàmmi àllaxira saa bay ne serafante ko Mor Mbengue du la andi nag mu ne ko la wala di naaw rek di naaw ba dal fi ñu dal rek moom andi serafante ko wax nga dëgg de waaye may bu may liggéeylu fekk nga ma liggéey ko ba noppi
waaye nag dina am kër Touba la fa jëkk na nga ko fa def Baye Mor Mbengue jiili ba Cheikh Rafal wàcc bi liggéey yéen ko wër njëkk wëri la Baye Mor Mbengue jiili moo ko fa jëkk def Baye tey foon Baye yore xabru ba Baye tey foon Baye nag nii ñu def léegi di nga xam ne xabru bi day liggéey million ñu ne ko fam di yót xalifa général booba loolu amul booba xaalis su góor dafi nekk Baye tey foon Baye ne fa waaye li ñu ko jox da koy gas suul moo tax bi ñuy liggéeyaat bi sëñ Modou Aminta Fall di liggéeyaat lii ñu di fekk su xaalis ñu di koy ay kiraama ñu déedéet Baye tey foon Baye moo ko doon gas di ko fa suul booba loolu lay def joxu ko kenn dafa indi da ko doon gas di ko fa suul moom Baye tey foon Baye waaye xam nga lu mu doon liggéey nag ci kër Cheikh Rafal naan wax naan te lam toog ci kër saa bay ne di yëkk ba mu ni tàggu naa mbaar waaw mbaar mi njaay kii ndey julee waaw bootalee nga loolu boo ko déggee doo ko mën a ci loolu kasak rek tàggu naa mbaar waaw mbaar mi njaay kii ndey julee waaw bootalee saa bay nee na Cheikh Ibrahima nee na moo mi nga jiili fu mu waxee baat boobu yàlla sa borom day yokk samay garaat ci yàlla ne baat bi day yokk samay garaat te loolu duy xasaayit doo alxuraan du addis la ilaha illallah waaye fu ko Baye Mor Mbengue jiili waxee yàlla yokk ay garaatam ba moom Cheikh bi da lay yokki garaatam xam naa damay wàcc sama kàddu foofu tuuti. ko defee naan waxaat na ngeen seetaat ba xam. loolu dañ ciy déggee li sëñ Tuubaa li sëñ Tuubaa waxoon Cheikh Ibrahima rek ndax am na ku ñëwoon di ko jéem a kalaameeg moom mu daan ne ko xanaa xamoo ne Ibra Fall liggéeyal na ma ba toll foo xam ne saa buñ tuddee turam bi mu ne toq sama nopp mu yokk ci ay garaat ci yàlla. kon mu ngi noonu. waaw kon loolu moom da koy dëggal rek waaw. waaw xam naa dañuy wëy rek kon. incha allahu rabbi daal di wëy la waxtaan bi. waaw ci diggante Baye Cheikh Ndaw maanaam ndax dégg naa moom ku mënoon a roy suñu maam Cheikh Ibrahima Fall la ndax mag ñi dañ doon roy suñu maam Cheikh Ibrahima. waaw nga xam ne dégg naa bis sax Cheikh Ibrahima mës na kaa géewal ak keneen ne kan moo ma ci dàq sib. waaw te moom tamit am nay mbir yu bëri yoo xam ne def na ko ay kéemtaan moom Baye Cheikh Ndaw xam naa ni kon dañuy duggee foofu rek soxna Fatima moom daa mel daa daanu moom. waaw di wax góor yàlla yi ngeen joxe addiya wala ñu sàgg waxtaan bi xam nga waaw addiya Cheikh Ibrahima Fall la ñuy laaj ngir jox ko suñu baay ji dafa bàyyi yëpp ñëw toog fii dañu waxtaanal suñu maam Cheikh Ibrahima Fall te li ci gën a wér mooy waajuram moo àndoon ak suñu maam Cheikh Ibrahima Fall di ko liggéeyal ba mu gërëm ko mu ñëw toog naan saa baay nee na ma Cheikh Ibrahima nee na ko te loolu boo ko doon wër jamono jii bëggoon ngaa amal sa bopp di nga dox ay jéego yu sore ngir mën ngaa am kon nag boo deful lu dul taal sa live jàkkaarloog moom mu naan sam baay nee na ma Cheikh Ibrahima nee na ko kon war ngaa mën a am loo xam ne di nga ko jaayante te wéef yi soriwu leen ku nekk war ngaa mën a dugg sa téléphone waaw lu waay yëpp baax na ñu dajale ko jaajëfale ko donte mënuñ kaa fay ngir jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall. waaw numéro ko Baye Malick Sarr la directement numéro am la ku ko ci woo di nga ko jot ngeen wéef ko jox ko addee maam Cheikh Ibrahima Fall ndax kilifa la waaye kilifa bu woyof la ndax lii mu defal njëriñ ah Baye Malick Sarr ma ne bisu tay bi lim ci daj ak jokkoo yuñ jokkoo barki Cheikh Ibrahima ak déplacement bi ñu def nii ba toog am jotaay bii nii ndeysaan moo lay wan ne Cheikh Ibra rek ko ñor. waaw ma ne moom la nag uti dara lu dul Cheikh Ibra waaye nag nañ barkeelu ci wéef bi. defal ko Cheikh Ibra nañ barkeelu ci wéef bi te ñi nga xam ne ñu ngi joxe ay laaj incha allah dinañ leen ci ñëwal ndax am na mbokku taalibe mu bëgg a xam yaakaar naa ñu leeral ko ci Baye Modou Mbodj ak Baye Modou Fatma waaye xam naa dañuy ñëw ci Baye Cheikh Ndaw ba pare doog a ñëw ci loolu incha allah waaw dañuy ñëw ci Baye Cheikh Ndaw. waaw sëñ Abdou am na ko commentaire bu ma neex nee na bu du woon ak Cheikh Ibra dara du ma saf rek. barke Serigne bi dara duñu saf. waaw dañu saf yow maas na gi rek. bisimilah kon ñu ngi wéy rek ci Baye Cheikh Ndaw. nit de fanaan na ci baas te déggul li Baye Malick Sarr di wax nii. barke Sëñ Bamba. waaw Baye Cheikh Ndaw doomi Baye Babacar Ndaw la. Baye Cheikh Ndaw Cheikh Ibrahima Fall lañ ko tuddee xam nga murid yi maase wuñu ak dem ci kër Cheikh Ibrahima Baye Cheikh Ndaw Baye Babacar Ndaw mooy waajuram Cheikh Ibrahima Fall lañ ko tuddee. Cheikh Ibrahima Fall lañ ko tuddee defe naa moom la njëkk am ci turandoo de. waaw am na waaw man de moom laa xam. waaw moom laa xam. am na yeneen turandoo yu ma gis waaye moom laa xam Baye Cheikh Diop awo bi itam Baye
Baye Mor Abi Jóoba ko jur moom itam Cheikh Ibra lañu ko tuddee ñoom ñaar nag laa xamul kan moo ca mag kii ñoom ñëpp ñu ngi woon ci daara jii ma lay wax di la ko netti ñoom ñëpp ñu ngi woon foofee tey waaye nag Baye Cheikh ndeysaan te addi tapote Fall ak wéef doolay poos dafa niru woon Cheikh dafa niru woon Cheikh Ibra tey Baye Cheikh Ndaw ndeysaan Baye Cheikh Ndaw ak Serigne Mor Talla Fall ak sëñ Mor ñoom ñaar dañoo mën na sibi Cheikh Ibra Fall lool ba am bi ba Cheikh Ibra Fall dégg loolu saa Baye nee mu woo leen daal di wax ni Mor Talla mu ne Fall mu ne ah Cheikh mu ne Fall mu ne ko damaa dégg da ngeen maa mën a sib mu ne ko ah Fall xanaa mooy roy ngir gaa yi ngir gaa yi dégg waaw mooy waaw roy mooy roy sib mooy roy waaw ah dañoo mën a roy maam Cheikh Ibra dañoo mën a roy maam Cheikh Ibra lool ba suñ ko def da ngay defe ni ñooma ndeysaan xam nga Cheikh Ibra saa Baye nee na daawul wax añ daawul wax ndékki ndax Baye ma dem ba seen moo doon togg ci njaareem tey Baye Jaañ moo doon rey nag yi ci njaareem sama Baye moo doon taxan ci njaareem loolu itam ba tey mooy bandarga yi nga xam moo ñëw rek waaye nee na nag mu woon ak Baye Cheikh Ndaw ak maam Cheikh Fall daa nee na mat saabay ne ñu ne mu ngi ne mu ne indi matt mi ñu indi matt mi ana Mbaye Jaañ mu ne reyal nag la ana ma dem ba seen mu ne ko togg leen ci togg ba mu ñor tey ñu xewlu ba noppi Cheikh Fall daal leen di wax bisimilah sëñ Mor Talla Fall daal di génn ndax Cheikh Ibra saabay ne bu ma saa génn benn baat rek lay wax bisimilah jàmm ah réer ngeen ñu ne ko ah Fall réer ko réer leen daal di fab siis bi teg ci kanamam ñu ci baati ndeysaan yóbbu leen kër diw yóbbu leen barab sàngam ba ñu sédd ba ñëpp ku ne jot sa reer mu daal di jóg fatu léegi nag ginnaaw dañ koy sib nag ñu daal mu toog nee nag ngeen xool ñu sëñ Mor Talla Fall ñëw toog ci siis bi génn daal di bisimilah jàmm réer ngeen incha allah ñun réer guñ defaal mu daa réer leen daal di sëb toppandoo tuwakal tey mais wàccee ñu ne Baye Cheikh Ndaw ñëw la ndeysaan Baye Cheikh Ndaw ñëw daal ni bisimilah jàmm réer ngeen mu ne ko réer guñ defaal mu ne réer leen daal di ñëw toog fii Cheikh la daan toog ñu séddalee ba yeggale tey mi noppi saa bay ne Sarafat dafa daal di ree daal di wax ne Cheikh Ndaw moo dàq sib Cheikh Ndaw moo dàq sib dafa dajëg dënn bi dafa dajëg dënn bi Cheikh Ndaw moo dàq sib dafa dajëg dënn bi ah illah Cheikh Rafal dafa yoroon dënn asma waaw mu daal di Cheikh Ndaw moo dàq sib dafa dajëg dënn bi dafa dajëg dënn bi daa dajëg Baye Cheikh Ndaw loolu dafa dajëg dënn bi Baye Cheikh Ndaw moom li mu yor moom it lu ko Cheikh Rafal defal la loo xam ni mayu boppam la goo xam ni kenn mënu caa wax lu ko rek waxoon nga ci Baye Sarr ñu doon ci caf tuuti sax dañuy dem xam nga man toujours Baye Sarr du ma ci bëgg di wax lu baree bare waaw moom digganteem ak Baye Cheikh sëñ Baye Cheikh Ndaw sax waaw Baye Sarr ak Baye Cheikh Ndaw nga ni seen diggante ak diggante Baye Cheikh Ndaw ak sëñ Fallou ndax ah sëñ Fallou Mbacke waaw Baye Cheikh Ndaw xam nga Ndaw ak Mbacke dañ di ay kal waaw dañ Ndaw ak Mbacke Ndaw mën naa tooñ Mbacke da ngaa bëgg rafet ak da ngaa bëgg dangam moo taxoon Baye Cheikh Ndaw digganteem ak sëñ Fallou lu bare bari def na ko fi tax bu yoree addiyam da yor addiyam jox ko sëñ Ablaye Fall ndax ci yooyu jamono bu ko joxee na am lu mu ci jël ñaar fukk ak juróom-ñett bi nga xam ni sëñ Tuubaa da koy laaj moom day dem ba ci sëñ Fallou jox ko waaye day dem jox ko fanweer di ko delloo ma sama ñaar dërëm li nga may laaj rek laa lay jox li nga laaj du ma la ko jox tey wax nañ ni mas naa dem ci sëñ Fallou it di ko dama laa bëgg a def loo xam ne kenn mësu la koo def dañ ko wax rek saa bàyyi waxuma ko nag ndax man ñaare damay bëgg lu may wax dëgg la mu doon loo xam ne ku ma ko laaj ma wax la ki ma ko wax waaye dégg-dégg la rek boo xam ni wax nañ ni ci sëñ Fallou dem na ci ni ko dama laa bëgg def loo xam ne kenn mësu la koo def sëñ Fallou di ko wàcc Cheikh Ndaw loolu mooy lan ku ma lu ma nit mës a def lu ma nit mës a wax noo koy waxee noo koy defee mu ñëw jàpp ci ñaari noppam yi sell yooyu naan loolu ñu def naan di ko tettee gone di wax loolu
Cheikh Ibra Fall sëñ Fallou dafa ree ba xol yëpp bokk sedd mu mel ni Baye Cheikh Ndaw daal ay kiraamam ak i jëfam bari na bari ba toll nii ndax lu mu la ma sa wax nga teg ci sa bët ndax wax ni bët yi du gis waaye comme jàkkaarloolu wax la li nga mel te kenn da ko wëmbat te fu mu jëm itam la xewoon daaw ak daawaati jéeg la lay dal diwine ak la lay war a dal bu subaa bu ginnaaw subaa lépp Baye Cheikh Ndaw daf daan jàkkaarloo doomu aadama ji nga xam ni moom la jàkkaarloolu wax ko fu mu mës a géew it bu nit ñi bare dina waaxu ci biir géew bi wër ba yàgg bu jàpp ci benn loxo ni ko yow yaay diw de mu ne waaw mu ne ko yaa defoon nangam ak nangam yàlla fekk muy lu rafet hey Baye Cheikh Ndaw daal boroomu cër la woon boo xam ni rëy na loolu gudd na ku mel ni Baye Sarr bi nga doon wax nag moom daanaka yooyu daaw ci dugg man de benn bis laa ma sa jégg ay kiraamam benn bis noo ànd waaye sax mu am dëkk boo xam ne dañ faa demoon ndax bi ko Cheikh Ibrahima Fall yebalee Saalum gi bi fi ñëwee dafa doon dem Kaffrine ak dëkk bu ñuy wax Ngodiba ak Pathé Thiangaye ak boori Mbirkilaan ak ay dëkk yu bari ci Saalum gi ba am benn dëkk bu mu dem nag ba mu demee nag am fa ñaari fan waa dëkk bi nag daal di dem ca kim dalal ni ko yow day li nga def xamoo ko waaye yow magum yëfri mii nga dalal xanaa xamu ne kii ba mu fi ñëwee ba tey man gis naa muy jàpp rek waaye mosuma gis mu julli waaw jàppum neen lu muy jëriñ moom su dee jàpp du si boole julli kii de julli de dee na bëgg a nax ndax mi ngi jàpp rek bu ngeen jàpp ngeen defee di julli la te du julli ne ko kii da nga koy génne kër gi xañ na góor ga di waaj génne ko kër gi wala génnee ko waaye yàlla def ma santaane nag ab santaane nguubum dugub ba mu santaane nguubum dugub ba gars yi lànk bañ a dee xëy si bu toogub laa xam togg léppam pour ndékk gars yi lànk bañ a ñëw ñu wax ko mu ne ñu ne ko yow mi fat góor gii muy defee ni muy doxe nii kenn du la demal ci sa ngóob ndax yow doo jullit taxawoo taxawaayu jullit bi mu ñuy wax ko sama baay bi mu ko dégg ni ko looloo tax mu ne mu ne ko bu subaa woowaat leen góor gi ne ko aw wa su ma leen wootee ndax du ñëw mu ne ko wooteel yow rek mu dem woote ba ñu xëyee sama baay ne daal di aw yoonu tool yi moom ba mu demee itam ñu demoon ca tool yi ñoo ñëw ak seeni xel ak seeni wax nee nañu ba ñu yeggee daal dañoo fekk Baye Sarr génn wenn guub dugub bu ne ñu fekk mennum Baye Sarr mu yoru guub tey dagg nga xam ne tool bi daanaka góom nañu ko loo xam ne matul sax genn wàllu waxtu ñooñe nag man ndax booba gone laata man dama ànd ak moom ñooñe nag ñoo daw si ci kër gi di wax nag yow kat nekk kii ku ñuy wax Baye Thiendou ne ko yow kat Thiendou nekk ki nga fat du nit ana dugub jëm mu ne ko dugub bi de góob nañu ko nga xam ne ña fa dem lañ ci def mooy for dugub bi di dajale li def ay takk waaye góob mi moom lépp yegg na loolu de moom mas na koo def loo xam ni man fekke naa ko waaye yeneen yi ci des nga xam ne ku mel ni Baye Mor Ndiaye tomb del Baye Mor Ndiaye tomb del waaw am na koy laaj sax waaw ndax moom itam mais nag Baye Mor Ndiaye tomb del bi Serigne Modou Mbodj moom Baye Modou Mbodj moo ko jiitu waaw mais comme wax na ba dugg foofu day ñëw bokkuñu sax fédération waaw Kumba waaw Baye Mor Ndiaye sëñ Modou Mbodj sëñ Modou Mbodj waaw sëñ Modou Mbodj sëñ Modou Mbodj kooku ci murid yu jëkk yi la bokk est-ce que Cheikh Ibrahima mas naa woo sëñ Modou Moustapha Fall ne ko Moustapha mu ne ko Fall mu ne ko damaa am sama kër ñett ñoo xam ne da nga leen sagal te suturaal leen fi yàlla séddee nit ñi fi yàlla séddalee cër yi fi la leen sédd seeni cóor muy Modou Mbodj Babacar Lo Mor Njar nag moo jur sama yaay man sëñ Modou Mbodj kooku Serigne Touba moo jekki ba yàgg mu woo Cheikh Ibrahima Fall ne ko Ibra Fall mu ne ko Fall mu ne ko caatum peste ba ne ko sama kër gi de peste bi fi nekk damaa bëgg sa taalibe bi ñuy wax Modou Mbodj nga woo ko mu génne peste bi ci kër gi wala Serigne Touba génnewul peste ba néewul Cheikh Ibrahima génne ko taalibe ba di sëñ Modou Mbodj te ma nga kees fa la ko bàyyi ne ko moom laa bëgg nga sant ko mu génne peste bi ci sama kër gi saa bay ne Cheikh Ibrahima daal di woo sëñ Modou Mbodj saa bay ne sëñ Modou Mbodj bi mu yegsee ci gaar bi ñu wàccee ci gaar bi dañoo quarante ñu ne ko kër Cheikh dafa am peste kenn du fi dugg nee na ponkali mandal muy leen Cheikh Ibrahima damaa woo ma jëm fa moom kenn du fi dugg loolu lu muy mën a sottee ba ñu wérateeg moom ñu ñaaj dugg ba ñu ñaajee dugg fekk Cheikh Ibrahima Fall fi mu nekk Cheikh Ibrahima Fall ne ko Modou Mbodj bu ne ko Fall bu ne ko ñëw nga mu ne ko sëñ Bamba nee na peste ba ci këram daa bëgg nga jëlee ko fi saa Baye ne Baye Modou Mbodj ne ko bu ci amee ndigal rek di daal ko mu ne ko digal nañ la ko mu daal di dem kër gu mag ba mu demee kër gu mag dugg ci néeg am fa ñaari fan ba ko ñetteel mu génn
sëñ Bamba peste ba de dem na maa ngi koy waxee sëñ Cheikh Ibrahima Fall bi ma fi yabaloon na ndeysaan. daal di waa ko ñëw fi Cheikh Ibrahima Fall ne ko peste ba de jëlee naa ko fi saa bàyyi ne Sara Fall ne ko góor ma du góor foo ko yóbbu nag mu ne ko yóbbu naa ko ba mbalawu la xalaale mu ne ko foofa de soriwut waaye nag baax na ndeysaan. bàyyi ma du mbóoj moom la am na benn jaan ji ne woon foofu gébb googu boori baxtaas googu jaan gi su la màttee dara na dafa dinaa lëf de jaan moom jee jaan wax moom jaan ji mooy wax loolu. mooy wax loolu dafa dinaa lëf de te. moom ku màtt nga faatu kenn mënu ci dara mu màtt nag sëñ Aliou Fall Mbawor Cheikh Fall woowu sëñ Modou Mbodj ne ko Modou Mbodj mu ne ko Fall mu ne ko jaan ji de sama doom ji bu mu ko rey de mu ne ko du ko rey de sëñ Modou Mbodj ak jaan ja sëñ Modou Mbodj ak jaan ja sëñ Modou Mbodj ak jaan ja ba jaan ja ni ko yow de sama lañ ci bi ma lañ toon yaa ko limbar ci waaye maa ngi yow de dootoo ko nettali mu ne ko ndokk waaye na nga bàyyi sama doomi sëriñ ndeysaan. kon sëñ Modou Mbodj ci mag ñi la bokk xam nga boo dee wax sëñ Modou Mbodj sëñ Babacar Lo sëñ Ablaye Ñaxib di wax sëñ Mun Njaay ñaay sëñ Mor Ami Diop Baye Lamine Diop Njaxeer ñooñu dañoo mag ñii ngay tudd ak taalibe am na ñu bari ñuy boole loolu Baye Mor Njaay tomb deel jaloore yee bari ak doole ji waaye njaareem la jébbalu Baye Mor Njaay tomb deel ak Baye Cheikh Ndaw ak Baye Cheikh Diop aw mii ma lay wax ak Baye Saliou Gakou mi ak Baye Modou Diop Marietou ñoon ñooy taalibe yu mujj yi daanaka foofu mu ne ndax ñii dañ leen a jur ci kër gi ñu dem murit yi bàyyi ñu ci biir kër gi waaye ñi nga xam ñooy mag ñi njëkk topp Cheikh Ibra xam nga ku njëkk murit ku njëkk topp Cheikh ku njëkk jébul Cheikh Ibra Ahmadou Ndiaye Ahmadou Ndiaye Mbayel. Baye kooku ñu Ahmadou Ndiaye Baye njëkk jébul moom fu mu jébbaloo. Ndar ca Cheikh Ibra wala Ndand Fall. waaw Ndand Fall ndax booba jamono ñoom ñoo nekkoon ci góor yooyu ki mujjee jébbalu mooy Cheikh Faye Yankoba kon Cheikh Ibra kii moo njëkk jébbalu ci moom kii moo mujjee jébbalu ci moom waaye Cheikh Ibra daal Baye Modou Mbodj moomu ku bari ay bagages la ndax Cheikh Ibra mas naa wax sëñ Ablaye ñoo xam ne ko Ablaye mu ne ko Fall mu ne ko dama am sama kër ñett ñoo xam ne bëgg naa nga mooyu leen waaye sëñ Ablaye ñoo xam bàyyiwu ko ba wax ja daanu def ko nii ñooñuy defal kon war nañ maa mooyu saa bàyyi ndee Sara Fall ko wax nga dëgg de jóg waaye jógal dem ay jógal dem Ablaye yàqin bu Cees bu kees kon Cheikh Ibra ko wax sëñ Ablaye yàqin bu kees ndax sëñ Ablaye yàqin bu kees yàlla daf koo mayoon moom itam li mu may yépp ci Cheikh Ibra Fall mu jox ko ci cëram boo xam ne cëru boppam la boo xam ne kenn yoru ko ku dul moom xam nga sëñ Modou Moussa Fall Cheikh Ibra da ko yeggale da ko ni Modou Mbodj Babacar Lo Mor Janjal na nga leen séenub cër loolu battale la ndax Cheikh Ibra bi muy dem battale na lu ne wax nga fi lu ne bi mu laata dem waaye ñooñu bokk na ci battale yoo xam ne battale na ko sëriñ Modou Moussa Fall si yow laay joxe mbirub taalibe bu mag te boobu mu bari mbooloo loolu itam mu ne ko damaa am ci sama kër ñett ñoo xam ne na nga leen moytu ba mu laata yegg ci ñett ñooñu nag moom la ko daal di wax ne ko ñooñee war nañ maa moytu xëy na mën naa doon muy ñett yi nga xam ne moom la batale woon sëñ Modou Moustapha Fall moo tax laaw Baye Cheikh Ndaw jaar na fi Baye sëñ Modou Mbodj jaar na fi defe naa xam naa xamut sa Yaara Mbay it wax naa ne moom gëtti yaaru la dëkk waaw suñu Yaara Mbay ñëwaguñ ci mais am na kuy laaj tamit ci sëriñ at Cheikh yaakaar naa war ma xoolaat laaj bi daa mel ne am na kuy laaj ci sëñ Atoumane Diop am na kuy laaj ci sëñ Atoumane Diop waaw góore yow yaa ma fàttaliku sëñ Atoumane Diop waaw góore yow sëñ Atoumane Diop moom mu loolu laa wax ne la sëñ ba maa waaw sëñ Atoumane Diop moom maam Saliou Fall la Cheikh Ibra Fall àndaloon ñu ñëw njaareel sëñ Atoumane Diop di Cheikh Ibra sancal Madina Fall maam Saliou Fall di ko sancal Makka mooy ñaari këram yooyu sëñ Atoumane Diop moom Cheikh Ibra Fall ne ne muy sëriñ ñoom ñëpp waaye sëñ Atoumane Diop rek a di taalibeem waaw kooku moom daanaka xam naa boo doon lim taalibe Cheikh Ibra boo nee benn ñaar ñett bala nga ni ñeent di nga si ci moom ku am maqaama la ku Cheikh Ibra jox ab cër la parce que ànd ak Cheikh Ibra Fall ñuy dox ci njaareem
ci ak gàmmu ñu dox ba yàgg mu ne ko atumaan mu ne faal mu ne ko ñii lu ñuy def noonu fekk mu am ñu tëdd di nelaw mu ne ko ñii lu ñuy def noonu mu ne ko ñii de dañuy nelaw mu ne ko luy nelaw Cheikh bi atumaan Jóob ne ko nelaw de faal mooy nga dox ba sonn rek tëdd fi barab bi mu ne ko xalaat nelaw moo ngi dee soreewuñu mu ne ko waaw soreewuñu ndax xam naa li ñuy wax ak li ñu def yéegu ci dara yéegu ci dara dégg mu daal dox mu ne yée leen ñu liggéey li sëñ Bamba buñ demee ci seen bàmmeel dinañ nelaw ba doyal ndeysaan kooku Baye Atoumane Diop moo ànd ak Cheikh Ibrahima Fall ci bis boobu Baye Atoumane Diop ku njëkk ñi njëkk jébbalu Cheikh Ibrahima ci la bokk te bari njëriñ lool bari xam-xam lool di koo xam ne Cheikh Ibrahima daana koo def la yu bari ndax Cheikh Ibrahima Fall kenn nee na ku neewul soq ni soxuñ loolu nag beneen affaire la neewul soq ni soxuñ loolu nag beneen affaire la boo tax Cheikh Ibrahima yoroon ay ponkal yoo xam ni ku mel ni sëñ Modou Mbodj ku mel ni sëñ Mor Dieng ku mel ni Baye Babacar Lo ku mel ni Serigne Saliou Fall rakkam kooku itam ku bari woon i bagage la. sëñ Saliou Fall waaw. sëñ Saliou Fall am na est-ce que duñ taxaw foofu sax ci sëñ Saliou Fall. du mooy borom Daaru Xafoor bi. waaw mooy borom Daaru Xafoor. ayca bismillah buñ ci jógee nag am na beneen laaj boo xam ne borom dafa insisté xam naa dañ ciy ñëw. ayca bismillah waaw bu soobee yàlla waaw moom de. cey la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ndeysaan la ilaha illallah cey dégg tun leen de na sëñ As vérifié son bi dem na. sëñ As vérifié son bi ñëwul de waaw gars yi seen laaj yi yéen ñëpp dinañ ko tontu tey incha allah. la ilaha illallah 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 sawru maam Seynabu Njaay boo guddee jaam ñi fa ndee billahi wallahi sawru maam Seynabu Njaay boo guddee jaam ñi fa ndee xaw ma laay guddi lool waaye diiwaan ngay tale jërëjëf addiyee maam Cheikh Fall bisimilah bàyyi la waaw waa leen góor lii waaw lii tudd na foofu sawru maam Seynabu Njaay xam nga sëriñ Cheikh Ibrahima Fall ba muy dégg sawru maam Seynabu Njaay gësugut sëñ Tuubaa ba muy dégg itam sawru maam Seynabu Njaay gësugut maam Cheikh Ibrahima Fall gësugut sëñ Bamba moom Cheikh Ibra ba nga xam ne mi ngi dégg itam ñaar yu ko ci karkat yi boole sawru maam Seynabu Njaay ak daa booy maam Seynabu Njaay bu xam ne ko
waaw góor yow daa bay maam Seydou bu Njaay daa bay ñaar maam yi ba mu Seydou leen di dégg waaw góor rek daa bay maam Seydou bu Njaay xam nga daa ba aw fas la sëwru aw nag la sëwru nag bu rëy bi ci biir gétt gi mooy aw sëwru fasu gaaw bu rafet bi ci biir fas yi mooy daaba ji ba muy dégg daabay Seydou bu Njaay jee ko dafa si de booba ba mu gësagul sëñ Tuubaa it ay kiimaan la doon def yoo xam ni ndax bu dee tool bi mooy jëkk a setle mooy gën a rafetle mooy gën a bari lu mu bay su dee jàng kenn dàq ko moo dàqal jàng ñu bari bu dee liggéey lu mu mën a doon boo ko digalee ak Cheikh Ibrahima Fall ba mu gësagul sëñ Bamba it moo ca mënoon ñëpp loolu tax ñu naan daabay Seydou bu Njaay ji wala sëwru Seydou bu Njaay sëwru aw nag rek la nag bu rëy bi rek daaba fas wu bi la li moo waral maam Seydou bu Njaay ak daabay maam Seydou bu Njaay defe naa ki doon laaj léegi loo waxate woon ne moom la laaj ñu ngi woon ci maam Saliou Fall waaw maam Saliou Fall ba tey dañuy delluwaat njare ndax maam Saliou Fall mooy doomi maam Seydou bu Njaay ja ak Amadou Fall Roqaya bokk ko ak Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ñu nekk njare maam Saliou Fall nag boo dee seet sax lii ma lay wax nii ci ay mbir yoo xam ni ay xam-xam la di def ak a dindi ak di gis loo xam ni kenn gisu ko mbaa di wax loo xam ni kenn xamu ko moo ko jëkk def sax Cheikh Ibrahima ndax moom dañoo bokk njare rek doy na gàllaaj parce que bu jëkkoon ku bëgg a mucc njare ngay daw dem ku bëgg a falu njare ngay dem ku bëgg alal njare ngay dem lu waaye bëgg njare nga koy wuta ji maam Saliou Fall nag dëkk njare di am njare boo xam ne loolu da ko wuy si woon nag moom bu baax a baax a baax a baax a baax nga xam ni ba Cheikh Ibrahima Fall di jébul sax moo ko jëkk wax Cheikh Ibrahima ni ko ñax ji nee na ma na nga seeti sëñ Bamba nga xam ni dafa joxe ab cër ndax Cheikh Ibrahima magam doonte baatin Cheikh Ibrahima du moromum kenn te du kenn ku muy toppandoo wala kenn kuy digal sax waaye ak bokk la te it ay cër yàlla ko séddu ko cër bu rëy moom maam Saliou Fall ba Cheikh Ibrahima damay jébbalu it ba mu ñëwee ci sëñ Bamba moom maam Saliou Fall sëñ Bamba da ko yebal ci sëñ Ibra Sarr Njaañ ndax boo demee Njare ak Njaañ soriwuñu ba mu demee wax lañ ni daa fekk maam Ibra Sarr Njaañ di semb am sàq bu ne ko wàccal mu wàcc mu yëg sàq bi jox ko yëkkati lettre bi jox ko foofa la liggéeyee Serigne Touba ba am ngërëmam fii mu sanc muy Daaru Xafoori Serigne Touba moo ko digal mu ànd ak Cheikh Ibrahima Fall nag waaw Daaru Xafoori mu ànd ak Cheikh Ibrahima Fall nag fakkastalu ko topp ci moom rek nag di taalibe sëñ Bamba it nag ndax boo demee waa kër maam Saliou Fall ñoom dañuy julli ak a woor ndax ndigalal Cheikh Ibrahima lii Cheikh Ibrahima rek moo ko moom Cheikh Ibrahima rek moo ko yor waaye boo demee Daaru Xafoor dañuy julli ñoom ak a woor jàkk-jàng ca pénc ma am na ci nag ñoo xam ne sax dañoo topp yoonu Cheikh Ibrahima ñoom julli wuñu woon waaye am na ci ñoo yoonu maam Saliou Fall woowe mu doon def te sëñ Tuubaa digaloon ko ba tey ca loolu ca la ñu nekk ñoom nga xam ni Saliou Studié mi ñu ko tuddee wala Abdou Fall Roqee tëdd tey muy bàyyi Cheikh Ibrahima Saliou Studié ak ak ki nga xam mooy Ibra Ngóone Njaay mi nga xam ne moom lañ tuddee Cheikh Ibrahima Ibra Ngóone Njaay mi ñu tuddee Cheikh Ibrahima Ibra Ngóone Njaay fa Cheikh Ibrahima Fall gane àdduna man dem naa fa Saliou Studié bii maam la ci Cheikh Ibrahima sax ba di yaay Amadou Fall Roqee lañu xam nga Amadou Fall Roqee Ibra Ngóone Njaay mii ma lay wax ndi yaayama Saliou Studié mii may wax ndi yaayama waaye ba Cheikh Ibrahima Fall ganee àdduna mi ngi ganee àdduna fi ñuy wax kër Ibra Ngóone Njaay ñu naan ko Touré Atumaan lii mi ngi ci biir waaw mi ngi ci njare ji am na ñu bari ñu ko yóbbu njare ñu ko yóbbu njabi waaye mi ngi ci njare ji man de loolu laa gis njare laa demit ñoo ma ko wax waa njare ñoo ma ko wax ndax man damaa def juróom-ñaari njare yëpp dem naa fa waaye loolu nag sama bàyyi waxuma ko maa doon wax saab tànk ba gis ko ndax ku ñuy laaj moom ndax li ngeen laaj su fekkoon loolu amul dina kiimaane kon loolu maa ko toppal sax ba gis ko juróom-ñaari njare yoo xam ni waxoon naa leen ca commencement di Demba Jare ñoo ko sancoon sëñ Daaru Asan Njaay nag teg na ci juróomi njare muy fukki njare ak ñaar
ndeysaan. tey loolee nag moo waral njare yi bare waaye man dem naa ba ci njare dem naa ba ci benn dëkk bu ñuy wax ngeen sëy ngeen sëy ña fa nekk sëy lañ sant waaye mbokki waa jare lañu waaw doomi ndey lañu ci waa jare ba ma demee sëñ Cheikh Sey ma fekk la wax na ma ni Sëriñ Tuubaa da ñëw na fii njare jare sayar fekk fi sëñ Tuubaa booba sëñ Tuubaa fukki at la am ndeysaan. Cheikh Ibra am juróom-ñaari at tey ma ne ko yow li nga wax rek di loolu mosuma ko dégg sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ñu ne ñu ngi jëkk gisatee Mbàkke Kajoor mu ne ma fii lañ jëkk gisee ma ne ko loolu mooy lan mu ne ma bés Maamoor Anta Sali di dem Paate Badiane ca xare ba Paate Badiane Maamoor Anta Sali dafa ñëw dafa jaar ci laaga ñaan jaar gën sëy googu dem njare ngir ñaan lu fa ndax njare borom yi xam-xam lañu loolu waral nag mu fekk fa Cheikh Ibra bàyyi Cheikh Sey moom nee na ma keroog bi ñu ñëwee Cheikh Ibra dafa taxaw ànd ak sëñ Tuubaa ñuy wax loo xam dañoo génne ko bàyyi mag ña fee dem génne ko taxaw fële Cheikh Ibra wax sëñ Tuubaa di wax ba yàgg ju yegg suuf di wax ba yàgg ju jóg taxaw tey waa njëriñ daal di yàlla doomi seen bu njaay jii de moom dina yóbbu gàcce ku ne ndax fii ku masaani faj ku dof wala nga am loo bëgg wala nga am looy ñaan fii nga koy ñaan ci te Ibrahima mii dof na te mënuñ ci dara kenn mënu koo faj waaye nag ba nat naa dof loo doomi jàmbur ci ndeysaan. ay Baye Cheikh Sey nee na ma Baye Cheikh Sey daal di ma ni ñu daal ne ko Ibrahima mu ne laa béykat ñu ne ko jaaral lii daal koy dàq Baye Cheikh Sey nee na ma keroog Cheikh Ibrahima bi muy dem day arrière waaye warul sëñ Tuubaa ginnaaw day arrière sëñ Tuubaa fixé ko ñu dem ba sëñ Tuubaa gisatu ko foofee def nañ fa jàkka ja man dem naa fa ñaan naa fa góor gi ñu wax Baye Samba Ndiaye moo ne foofee keroog ba ma fay gëj xaw ma ndax moom mag la xaw ma mu fa ba tey jii kon Baye Saliou Fall moom mu ngeen di laaj lii lépp dafa bokk njare ndax moom day bette njare waaye dafa liggéeyal sëñ Tuubaa ba am ngërëmam liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall ba am ngërëmam sàkk nag ay góor yàlla yoo xam ni kiimaan gu ne def nañ ko tey boo dee fajulu jinne yi nga xam ne ñoo nekk jari yëpp maam Saliou Fall lañu àndal tey mboolem loo xam ne soxla nga ko ci àdduna boo demoon ca teenam ba boo ci tàngee boo ci naanee yàlla may la ko ndeysaan boroomi kiraama yoo xam ni dafa ànd ak Cheikh Ibra ak sëñ Tuubaa nag bu ñu ko xasee sëñ Tuubaa ba nga Cheikh Ibra kenn da ko dootu mën a tiim waxuma na nga bokk ak ñoom looloo waral maam Saliou Fall ñu bëree bëri am ci lu bëri loo xam ne mu ne su ko wax mbaa du ko def mbaa su ko defoon kenn du ko wax waaye maam Saliou Fall moom ci mbër yu mag yaa mage ca la bokk waaw loolu daal des na ko wax ci maam Saliou Fall borom bi kiraama la sàkk na sax moom ay borom bi kiraama yoo xam ni ñooñee lu waay soxla boo demee ci ñoom ñu defal la ko boo demee ci ñoom lu mu mën a doon soo ko bëggee rek mas la ko def kon maam Saliou Fall moom ci fàllu googu féete woon na fa Cheikh Ibrahima Fall baa mu jël ndeysaan. jërëjëf kon xam naa dañuy ñëw rek dugg ci diggante suñu maam Basiru Mbàkke ak maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall mi leeral waaw góor waaw sëñ Basiru dey heure jaar mi ñibbee bu du woon maam Lamp Fall mi leeral ba daal jot Seex Bamba heure jaar mi ñibbee la ilaha Fall illallah maam Seex Ibra la ilaha illallah la ilaha Fall illallah maam Seex Ibra la ilaha illallah kan mooy Serigne Massamba Ndiaye wax jërëjëf woon ak maam Lamp Fall mi leeral Cheikh Bamba heer jaam ñu ñibbee Abdoulaye Fall xaajiro maam Seex Ibra Jili Fall góor yabula ko bëreel ko yab da nga koo xamul rek ñu ko daan Jili Fall ku ko yab da nga koo xamul dëmbar ku mbareeloon dalay daan yaa di saa bu nga neel maam Seex Ibra jàkk Faal jaaxalula yaa di saa bu nga neel maam Seex Ibra
gàkk faal jaaxalula addi Seex Ibra tey jërëjëf sëñ Fallou am na waaw laaj solo bi waaw laaj bi njëkk boobu muy ba nga laaj léegi muy Cheikh Ibra ak Serigne Bassirou waaw sëñ Bassirou si loolu dafa bari lool ndax Cheikh Ibra moom rek Serigne Bassirou rek ngay dégg mu wax ci Minanul Baaxil Xadim naan Serigne murid bu mag ba nee na murid bu mag ba nangam ak nangam Serigne Touba nee na di wax Serigne Bassirou nag li ma am ci Cheikh Ibra moom kenn da ko amut tey waaw ndax Serigne Bassirou sama baay nee na Serigne Touba aji mag ji ba mu tolloo ci famu bi Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine laay wax ba mu tolloo ci famu bi Serigne Bassirou dafaa ñëw nuyu si ko day bëgg a dem Serigne Fall ne ko Bassirou mu ne ko Mbàkke mu ne ko doomi sëñ Bamba ci kër gi ñëw daal di dem toogal sëñ Bassirou toog ñu toog ba am ay fan mu tàgguwaat mu ne ko Bassirou mu ne ko Mbàkke mu ne ko toogal li ñëw fekk la fi lii ma lay wax nag ñu jekk ba ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru tabaski Cheikh Ibrahima Fall toog ci buntu kër bi dollar bi Cheikh Ibrahima Fall mujj jox Serigne Modou Moussa Mbacké sama bàyyi la ko yónni Baye Ibrahima kan bu njaareem moo yoroon dollar ba moom la ko dénkoon sa ndaan tey bàyyi ne ba ma Cheikh Ibrahima Fall toogee nga xam ne Serigne Modou Moussa Mbacké ci ndoonoy Cheikh maanaam miraasum Sëñ Touba aji màgg ci Cheikh Ibrahima moo wax Serigne Modou Moussa Mbacké ne ko Moustapha mu ne ko Mbacké mu ne ko loo soxla na nga ko laaj am nga mbaarik mu ko mën a fay mbaarik mooy jaamum naar waaw mooy mbaarik saa bay ne Serigne Modou Moussa Mbacké ñëw suba di ñëw ngoon di ñëw suba di ñëw ngoon ba am bés mu ñëw Cheikh Fall ne ko Moussa mu ne ko Mbacké mu ne ko bul ñëwati mën ngaa bind am nga ndaw loo soxlaati def ko ci kayit des na la ko jox Serigne Modou Moussa Mbacké di yebal ndaw guddi bëccëg ngoon suba ba am bés ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru Tabaski bésub alxames ndaw li ñëw indi lettre bi jox ko Cheikh Ibrahima Fall saa ba ne Cheikh Ibrahima Fall fam lettre bi taf ci dënnam di ko xool di ko yàlla ba ci yàlla sëñ Bamba moo doy kii man xool kër gi kat lépp dem na te dara ñëwatut sox boo xam ne soo ko mësaa fetalal jam ñey jam ngaa ko am dawal ba ku la soog ma am dawal tey soo ko fetalee picc saware ngay jam may poudre bi yàqu na sox boo xam ne soo ko mësaa fetalal jam ñey jam ngaa ko am dawal ba ku la soog ma am dawal tey picc saware ngay jam may poudre bi yàqu na ñey moom ku ne xam na ko waaye ngaa ko mooy ram ruy bi ci biir géej moo ne ko ngaa ko buru géej moo gën a rëy ci géej Cheikh Ibrahima ne boo ma saa fetal sox boobu jam ñay jam ngaa ko am dawal ba ku la soob nga jox ko ci dawal ga waaye tey soo ko fetalee picc saware ngay jam picc saware moom picc yooyu di naaw ay tàkkusaan mel ni lu gën di ko wax noonu fii ndaw yooyu daal di gees yem ci man daal di kii mëtaar saa ne ma ne ko waaw mu ne ko demal ci Ibrahima kan boo demee ne ko dollar ba ma ko dénkoon fan daal na la ko jox saa ne ba faxuti Baye Ibrahima kan bi ma yegsee ni Baye Ibrahima kan Cheikh Ibrahima nee na dollar ba mu la joxoon fa daal mu ni bëreet na fa tekkoon mu génn ci beneen dafa ci biiram daal di génne benn taxaj daal di koy lem jox ma ne ma waxut Cheikh Ibrahima mu taw topp ci man ne bi ñu yegg si sarafal ne ko jàpp ndaw loolee ñaar fukki fan la ak juróom-ñeent ci weeru tabaski bi asamaan seetee it kiimaan gu rëy am na foofu ndax bi asamaan seetee di benn palu àjjuma ci weeru tam xarit sama baay nee na fekk na booba Cheikh Ibrahima man wàcce na ma ba jox ma soxna ba yebal ma Kawlax waaye bi ma jël ci waatee nag ci gasub raay bi ba ñëwaat foofu nag néeg sama néeg daara bi ma nekkoon ñu fab ko tamayoor soxna ma bëggoon a defar nag beneen néeg ndax tàmm gi mu tàmm Cheikh Ibrahima dëkk ko ñu wàccee ba dem boo jël ci waatee waaye ak loolu xañ na war ko faa fekk nag sama ne néeg bi mu defa nag bàyyi Cheikh Gadiaga bu dënax moo ma doon dimbali ma rabat ñax mi takk gayet gi gas jën yi yëkkati ko ba ñeenti jën yi taxaw mu des pegg yi ak kii saa bay di sarafal génn ci bésu àjjuma bi ci benn panu tam xarit bi daal di wax ni néeg bee pujum néeg bee fa mu taxaw ñu ne ko fa mët saar di xare matal mu ne yàkkamti naa ko ñeenu néeg bi ñëw ñeenu néeg bi ñëw andi
saa bay ne Serap Fall dugg ci àjjuma gaaw dimanche te tisbaar la Serap Fall wàcc lii man saa bay bu ko wax. naa ñu bëri nag bis talaata yu bëri yu ci wax waaye man dima li nga xam ne saa bay daal fekkee na te moom ko wax nee na bis boobu Cheikh Ibrahima Fall bi muy wàcc néeg bi nga xam ci la duggoon nag mag ñu bare tudd nañ sëñ Modou Fall mi ci la bokkoon nag ñu bari mag ñoo xam ne ñoom ñooñu ci la ñu bokkoon ca néeg ba waaye néeg ba nag sëñ Bassirou Mbacké nga woon ca biir néeg ba ak sëñ Modou Moustapha Fall ak sëñ Mortala Fall ak sëñ Abdoulaye Fall daal ak sëñ Bassirou Fall ak sëñ Aliou Fall loolu magu kër Cheikh Fall yëpp sëñ Modou Fall benn ak ñu bare ci doomi Cheikh Ibrahima bu dul ñëpp itam ci diggante boobu waajtaay woowu nga xam ne jóge daaru dunya jëm yomal xiyam Cheikh Fall loolu la woo ñëpp mu mel ni kuy assemblée nationale bu ñu mel ni ku naan ñëw leen seetaan waaye sama baay nee na ci boppam Cheikh Ibrahima mi ngi ko teg ci tànku Serigne Bassirou Mbacké Serigne Modou Moustapha Fall toll ci dënd bi Serigne Mortala Fall toll ci tànk yi moom Serigne Abdoulaye Fall daal ak ñoom waa mbooloo ñëpp ñu wër ko Serigne Fall nekk ci meloo ba ñu xool ko ba xam ne kii nekkatu fi Serigne Bassirou Mbacké moo njëkk ni waxtu wi fu mu toll sama baay nee Serigne Mortala Fall ni ko ku julli de tisbaar moom jot na sëñ Modou Moustapha Fall daal di wax ni kon nañu wut dugub ndax moom ku yàlla may na ku yeewu woon la moom sëñ Modou Moustapha Fall daal di wax nañu wut dugub jox ko fere yi te xamal leen ni leen nag sëñ bi daa bëgg bu ngeen togg ci reer bu ngoonee dina génn gis leen ndax da leen na ma lool ñu daal di saa ba ne ku ñëw ni mu sëñ bi na mu def ñu ne ko moom koy tuwaar kàlla daal lay def ci dugub ñu ne demal togg ci reer la soxla nee nañ ko ñuy fëlëx kenn ku ne du jox fenn fu ne nit teg nee na bañ njëkkee ba timis si maase yetti oto yi ko yóbbu Touba fa Omar Ba defoon baabee yetti oto yi ko yóbbu Touba foofee la ñetti oto gaare moom sa teg muy taw bu ndaw ba ñuy dajji seng yi nag ci la ñoo xam ne sëriñ bi dem na ci la yoxee départ ñu jële ko fa sëñ Bassirou ko yóbbu Touba ba ñu demee yóbbu ko kër sëñ Fallou fala fanaan ca dimanche ba asamaan set di altine xam naa loolu moo ci indi yu bare ñu wax ko ca ba indi ci talaata wala yeneen bés yi ci wax waaye man de lii may leen di wax sama bàyyi ma ko wax man tey fa la ko fekk kon sëñ Bassirou diggam ak Cheikh Ibrahima moom dafa bari te yàgg ndax xaritam ma woon doomam ma woon ci bokk waaye waxtu doom la woon te daana ko laaj lu bari mu di ko wax lu wér nga xam day wax ni Cheikh Ibrahima Fall mooma ni murid bu mag ma la ko tuddewoon murid bu mag ma mooma ni al muridul kabir waaw moo ni nangam waaw loolu sëñ Bassirou am na ko ak Serigne Touba am goo xam ne gi am gu ñëpp a xam la ña fekkoon loola am na beneen laaj bu tegoon defe naa waaw na beneen laaj bi ñëw daal ni guddi na kay waaw xam naa ne waaw fi mu ne nii dañuy wàcce waaw daa mel ni guddi na xam naa ne dañuy wàcce jotaay bi rek incha allahu rabbi waaye balaa ñoo wàcce jotaay bi ndax daa am ak màggal goo xam dañ koy def waaye dañ kaa duppee bàyyi Mor Sarr Matt léegi dañ koy bàyyi incha allahu rabbi wóoye lu ñu ci wax nga dëgg waaw wax nga dëgg waaw balaa ñu kaa waxate incha allah waaw moom day ay cër la xam nga damay wax ni ndab lii nga xam ne boo reggee moom nga tiim da amul la leen ndab looy lekk bu ci ndawal nekkee di nga gis ndawal gi mbaa nga laal ndawal gi mbaa nga mus ci ndawal gi waaw boo ko gisee da nga ko gis boo ci demee da nga cee ñam boo ko laalee sa loxo ko laal waaw mu ngi noonu muy màggalu Lambinaas waaw loolu nag moo dal Baye Sarr kër Cheikh Ibrahima rek la am dooleem yëpp it kër Cheikh Ibrahima Fall la yem lu mu amul ci kër Cheikh Ibrahima du ko am faneen moo tax lii da mu di ab cër boo xam ne bii cër la boo xam ni kon yéen ñëpp ñoo ngi leen koy yëgal te itam dañ ñoo yaakaar rek ngir yàlla ak Baye Sarr waaye bëgg Cheikh Ibrahima Fall itam bëgg ko defal te it bëgg a wane jëf yi waaju baax rek ndax kat moom mii Cheikh Ibrahima Fall nee na moom mii Baye Sarr Cheikh Ibrahima Fall nee na fu mu tegub tànkam ma teg fi sama tànk moom Baye Sarr Cheikh Ibrahima Fall nee na fu mu tegub tànkam ma teg fi sama tànk romb na koy di mu ne gisoo mët Sarr mais tànk bu mu séq këru tànk na aras waaw loolu yëpp nag day fa bari ga toon ni am na ku ñuy wax diib ndaa mbaaw batti mi daan yenu dafa yenu batti bu mag
wéer ko ci génn guy diim daa mbaaw fekk ko ci ab séréer la ba mu dikkee fekk mu tiim garab gi mu daan ki di ko xool ba yàgg ne diim daa mbaaw nee na ma séréer bu jigéen la waaye sikki bu gudd gudd la am nga xam ne saltige yi lu ñu mën a wax bu diim daa mbaaw waxagul rek daanaka day mel ni kenn waxagul diim daa mbaaw di ko xool ba yàgg mu dikk tiim ko njaq wër ko mu ne ko uuf yow murit nga saa bay nee na ma ne ko waaw mu ne ko lii muy matt gi day wax ku ko andi fii saa bay nee mu ne ko man mu ne ko ku la ko xen saa bay nee ma ne ko ah xanaa Cheikh Ibrahima mu ne ku la ko xendi fii saa bay nee ma ne ko ah xanaa Cheikh Ibrahima mu ne ku la koy xenaat saa bay ma ne ko ah xanaa Cheikh Ibrahima mu ne boo dee jënd jar nga soo dee ñaan may nañu la nga xam ne Cheikh Ibrahima tàng na ñetti kaas it ni lëguj ne ko am saa bay nee ma naan mu tàng ba leen kaas di ko ni lëguj ne ko am saa bay nee ma naan mu tàng ba leen kaas bu ñetti kaas moom bu daal di koy wax ne ko ñetti kaas yi moom la Abdou Khadir Jeylaani joxoon tey fóor am na ko Cheikh xëy na benn bi si Cheikh la Fall woo ko ba mu ñëw mu ne ko mbët saal mu ne ko Fall mu ne ko yàlla defal la barke fa dugg du ko gër dund na ba xëy dem musuma ne nanga may métti xëy na barke bi bëriwut waaye amoon na wér dafa ne wit gudd na lool yàlla na ko yàlla defal ñun ñëpp kon daal bari na ay jaar-jaar ci Cheikh Ibrahima màggal gi nag moom maa ngi ci ñaan dimbal yëpp ci ñaan ci ku ma ko mën a teewle ndax ñii dégg bari na koo xam ne jaral na la nga ñëw nu ànd ko dina ma neex lool koo xam ne kii mën a ñëw foo mën a nekk ngay ñaan te yëg ni màggal gi tey la Baye Sarr lañ ko tuddee dara taxul lu may Cheikh Ibrahima Fall dëgg la kon nag liggéey baa ngi noonu nu fas yéene ko yeggale yéene Serigne Cheikh Bintou Fall moom Serigne Abdoulaye Fall Ndar moom Serigne Abdoulaye Fall Ndar Serigne Abdoulaye Fall Ndar nag moom la Cheikh Ibrahima Fall yebaloon mu dem soldat waaw moom la Cheikh Ibrahima Fall yebaloon mu dem jàngi école fils de chef ca Ndar ndax moom Ndar la amoon na droit yi tubaab yi am amoon na droit boobu ndax dafa juddoo Ndar te am na jamono ku juddoowul Ndar juddoowoo Tëngéej juddoowoo Ndakaaru juddoowoo Tëngéej juddoowoo ko rek bokkoo ci si français moom nag daa juddoo Ndar loolu tax mu bokk ci kon sëñ Ablaye daal moo gasraay bi ñuy gasraay bi it moo doon chef de équipe yi sëñ Moudou Ablaye Fall nee na ma Baye Moussa ci chef de équipe yi la bokkoon waaye moo doon chef de liggéey bépp mu sëñ Ablaye Fall ndax mën naa bind mën naa làkk te luñ làkk xam na ko te tubaab bee doon liggéey ànd ak ñoom loola taxoon sëñ Moudou Moussa Fall jiitoo ko moom Cheikh Serif Assane Fall ak sëñ Ali Fall Bawor ñii ñëpp doomi Cheikh Ibrahima la te Cheikh Ibrahima leen waxee woon ñu jàng école xam naa dañuy wàcc suñu kàddu ndax li nekk fii ci ñun du tax benn bés moom kay lii moom day laajaat beneen jotaay boo xam ne li ñu wax bari na ndeysaan waaw tey moom dañoo jaar fii rek waaye xam naa beneen yoon it bu ngeen ko soxlaa waaw beneen yoon incha allah bu ngeen ko soxlaa feeg nu ngi dund incha allah beneen bu ngeen ko soxlaa nun amuñu ci àdduna lu gënal leeral doomu aadama ci Cheikh Ibrahima te lépp di dëgg ndax Cheikh Ibrahima nee na maa ngi jégalu nag mboolem kuy dégg baat bi waaye Cheikh Ibrahima ko wax na mais murid di fen rekk la ñàkk waaye bu woon fen koo tanjamal mu naaw Cheikh Ibrahima ko wax Cheikh Ibrahima nag mu ne Cheikh Ibrahima nee na murid fen rek ko yàq waaye bu woon fen koo tanjamal mu naaw tanjamal mooy bett la gaynde ni cëpp fii lu toog nga xam ne daw xaju fi dara xaju fi fëy yi naaw rek jëm ca kaw moom la ñu war a mën a def nee fa nee na li ñuy wax te léeg-léeg mu kiimaane mooy tax te loolu bari na ci ndax léeg nga dégg murid wax loo xam ni boo ko waxul salaam it d'accord nga ca te léeg-léeg mu kiimaane ba yokk lool waaw yooyu nag waaye lépp nag ci ngoog yàlla yor dimbal yàlla nam dimbale léegi sax nit bañ loo xam ne nañ ko koy waxee tax du ko ni waxee waaw xam nga man maa ngi dégg ñuy waxtaan ba fu ne ñu dem fa fu ne ñu nekk fa te nii ngeen def noonu lañ defoon noonu lañ ma doon def di ma fa woo may wax ñu foofu wax jooju defaraat ko am na ci lu ñu wàññi léeg-léeg mbaa ñu jekkal ko man munuma loolu lu ñuy wax directement rek daa la mën a wax waaye ñu defar ko jekkal ko am ci nuñ ko defee ba mu baax ñu di ko wax ba yàlla may leen ci loola xam na muy seen wërsëg fenn fa la ñu ne fa di fa wax ñu leen dégloo ko joxe million nga kii nangam man nag loolu moom li ma amal solo daal mooy nii ngeen may def bëgg naa ko te lu ma leen wax bu ngeen ko yokkul dëgg la bu ngeen ko wàññiwut dëgg la ndax sama bàyyi wax Cheikh Ibrahima wax sama bàyyi dégg wax ma dégg wax leen ngeen dégg yal na yàlla boole suturaal mu ngi leen sant bu baax di leen gërëm amiin waaw di gërëm ñëpp nag waaw da leen déglu saa bu ngeen ko soxlaa rek bu soobee yàlla ak Cheikh Ibrahima ni ngeen ko bëggee di leen ko defal ndax Cheikh Ibrahima li ma leen wax bari na de xam nga ne
seexal na ay jigéen Cheikh Ibra li mu def yaay fa jum bañu waaye lu du te bu ma du waaw fi mu ne nii naa bàyyi naa wasalaam rek ndax bu ma lu ma wax beneen itam beneen itam wax beneen yoon sax ah dañuy dugg foofu beneen yoon dañuy dugg foofu ndax buñ ne Cheikh Ibra rek daanaka ñëpp xel ah ci Baye Fall la ñuy dem te Cheikh Ibra li mu defar ci ay soxna maanaam bari ah na ñoo xam ne da leen a defaroon ba ñu ngërëmal yàlla mu boole leen ak nit ndax bari na ñoo xam ne am na ñu ah gisi leer yoo xam ne xam nañ ne ñii dañuy juri leer ñu jël ko te si ah keppaaru maam Cheikh Ibrahima Fall lañ nekkoon kon nag jërëjëf kon loolu moom beneen yàlla yàlla beneen yoon dañ koy yaatal waaye ñu ngi santaat baax di wax ne comme liggéey bi noonu màggalu laminage googu nga xam ne dañ kaa tuddee Baye Mor Sarr matt waaw moom la doon leeral comme mu ngi ciy woo bokk waaw le taalibe 20 yëpp képp koo xam ne le 20 décembre bi ñëw waaw waaw le 20 décembre la incha allahu rabbi kon ñu ngi koy bàyyiloo xel bokk taalibe yëpp yàlla te yàlla yóbbu ñu 9e sax édition waaw kon barkeb mu ngi Cheikh Ibra noonu Fall Baye booy sant nañ bu jërëjëf baax wax dëgg yàlla xanaa alhamdulilah di wax ne lii moom duñ ko gëjal moom incha ah allahu rabbi danañ ñëwaat beneen ah yoon ñu ko teewaat feneen ndax daa mel ni soxna Fatima am jërëjëf na lu mu def su ma kaa gis mu daan waaye tey jërëjëf daa mel ni jërëjëf rek da Cheikh Ibra doole jërëjëf rek li am solo mooy nuñ ko dégg te dëgg la am ci lu ñu foré lu mu néew néew baax na waaw waaw ndax incha jar allah léegi ci wàll jar léegi ci wàll su jëg dëgg la Cheikh Ibra ko wax jar léegi ci wàll su waaw jëg wàlla si mais jërëjëf waaw kon jërëjëf ñu ngi santaat baax suñu ancien bi nga xam ne moom lañu àndaloon liggéey mu def ci yitteem jëpp wax dëgg yàlla ndax ñoom waaw ñii waaw soxna jërëjëf Fatima ñun ñoo bokk dëkk Kaolack waaw waaw as muy sëñ as bi Baye Modou mii doon yëkkati turu yàlla bi sëñ waaw Fallou mi ci jaar ñoom ñii ñun ñoo bokk dëkk Kaolack tey waaw Kaolack ku ndeysaan dégg waaw rek xam ne ne sëñ Touba bari na mbir yoo xam ne defal na leen ko ndax sëñ Bassirou Mbacke fa la féete woon Cheikh Ibra dani Kaolack ci tonguy Touba la bokk waaw ma ngi noonu bi mu fi yebal Sambay da ko ni mbët saar Sambay da ko faal mu ne ko da nga dem Kaolack ci tonguy Touba yi la bokk gosaas kër gos na waaye ñorul mbar dina ma sa mel ni Ndar ku ne Kaolack ci mën a ku ne Kaolack ngeen gi néew dinaa fa mas a toog di wax di def ngeen di ma gis te ñëwul sëñ bàcc fa nekk tey waaw mu ne ko borom ngàcc Kaolack dina ma sa mel ni Ndar Kaolack ci tonguy Touba yi la bokk tongu mooy bu doon équipe footballkat yi ñi seen équipe ba mu ne ko Kaolack ci tonguy Touba yi la bokk xam ne dañu doon wax coupé tongu coupé ci mag ña moo daan mooy firi football tongu yi nag mooy ñi yoree coupé bi di ko sànnente Cheikh Ibrahima daal di wax ni Kaolack ci tonguy Touba yi la bokk gosaas nag gos na waaye ñorut tey mbar dina ma sa mel ni Ndar ngin ngi néew dinaa fa ma sa nekk di wax ngeen di dégg di def ngeen di gis te sëñ bàcc fa ñëw yaa li nga wax ci Kaolack gi rek ñun ñi dëkk Kaolack sëñ Fallou nee na Kaolack rootum Touba ci Kaolack gi la tàmbalee maa ngi ànd ko xam naa xaw na maa sonn sax ak itam guddi na lool te fa ma jëm ngoog waaye bu sooba yàlla ak Cheikh Ibra yàlla miy dimbalee yàlla na lu dimbali rek ba amiin ñu amaat bis bu doon nee sax mën nañ ko gën a teel a tàmbali. incha allah bu ngeen ko soxlawaatee teel ko tàmbali ba bu ko defee balaa 8 heures balaa guddi ba may xaw a kii dinaa mën a kii. beneen yoon kay dañ koy teel a tàmbali 8 heures rek incha allah ñu tàmbali ko. wala 19 heures buñ kaa yaatal. kon soxna Fatou jërëjëf ma bàyyi la nga tàggatoo indi say kàddu yu mujj ñu njëkkati sa kàddu yi. ndeysaan yàlla ak Cheikh Ibra ngoog. dégguñ la de soxna Fatima dégguñ la de. soxna Fatima. laa yaa ngi may dégg. waaw maa lay dégg. ma ne dañuy santaat sunu Baye Malick Sarr bu baax a baax di ko ñaanal mu yàgg fi. ba ñu mën a am jotaay bi incha allah beneen yoon ndax jotaay bi. il faut dinañ ko eggale parce que xam naa ni question yi bari na. ndax am na mbokku taalibe yuy laaj ci sëriñ bi ak maam Thierno. am na ñuy laaj ci Baye Modou Fall Fatma. am na ñuy laaj ci ñeneen ak ñeneen te xam naa ne loolu xajul fii tey. ndax waxtu bi soxla nañu te kilifa nga dañ laa war a bàyyi nga dallu ba beneen yoon. ñun tamit doyluñu barke maam Cheikh Fall doyluñu. xam naa dañ koy tënk rek daal di wàcce fi suñu kàddu ba beneen yoon di baalu àq mbokku taalibe yi. lépp loo xam ne rek ñun suñuy kàddu ñun juum na ci waaye yow moom li nga def lépp ànd naag tawfiix kon ñu ngi siyaare di leen baal Baye Modou bisimilah moom tamit ñu bàyyi ko mu tàggatoo rek ñu daal di. may sa biige kumba faal ma far ma daaw yaasin mi ci mbul
يا من رجال لا يفناني hey تبي على يدرس قراني يومي فناني ممكن باتي ملكوت فجل نوسني آجو يا برومي مبور yaa xam sëriñ bi yaa xarañ daawoo werante ko sëriñ bàjje bi yaa bari njariñ waane wi yàgg nga naxe nang nu defal noor ala nooray ni danoo bëgg saadatu daaray ni e xaadatil wu joori wal masaaliw bi tey wal jas bi wa inni saaliw jabanal na sunuy mbir ca bés ba Cheikh Ibra Faal yaay baabul muridina lanu ko may ba julli wàcc waa këram ba du ca dal waa ju ko weddi yow laa yërëm kon sëñ Abdou waaw waa ñu ngi tuubaat bu baax di ñaanal ñi seetaan ñëpp ak ñi doon déglu ñëpp yal nañ ci jëlee njariñ amin barke Cheikh Ibra yal nay sunu defaru ba faaw barke sëñ Tuubaa amin barke Cheikh Ibra sunu baay Malick Sarr yàlla na fi yàgg tawér amin barke Cheikh Ibra yàlla na ko fi sama borom yàggal mu yàgg fi loolu tawér kon Baay Faal dégg nañ bu baax gaa ñoo dégg gën a nañ bu bëgg baax yaaram jërëjëf ñoo gën a bëgg jërëjëf jërëjëf kon jërëjëf sëñ Baye moom jërëjëf sëñ As ndeysaan waaw kon jërë ngeen jëf mbokk taalibe yi ñu leen di jaajëfal bu baax di leen ñaanal gudd fan ak wér di rafetlu bu baax topp bi ngeen toppoon liggéey bi te ñaan lépp luñ fi def yal nañ ci daje ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall Lambaal Mouridina mi tax ñuy jëf bëgg leen bu baax képp ko tapote yal na doon ay xéwal yu yaatu yoo xam ne ëllëg yomal xiyam fa payor jafe di nga fa am pay goo xam ne tapote yi nga doon tapate ak déglu gi nga doon déglu ngir jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall moo tax te yàlla nañu suñu borom sàmm aar bi ndax aaru ak sàmm jafe na ci jamono ji ndax mbir yi yàqu bëri na yi yàq bëri na waaye nag yàlla nañu suñu borom defal ak tawféex ba sëriñ bi téyel ñu boppam kon ñu ngi leen di jox dig daje xam naa ne suba am na jotaay bu ñu war a amal muy jotaayu murit di war cee ànd ak sëñ Baye Cheikh Ndaw lay leen sëñ Cheikh Khadim Fall ak sëñ Ibrahima Mbodj ak sëñ Fallou Mbaye incha allahu rabbi fas yéene waxtaane mag ñi di ko àndaat ak soxna Fatima kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di leen joxaat dig daje beneen yoon ci waxtaane suñu maam Cheikh Ibrahima Fall Lambaye